أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki julli ni bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi Touba New York TV ak téléspectateurs yi Kennal Ahmadou TV ñu ngi leen nuyu di leen jaar di am mbégte ak kontaante ngir dellusiwaat ci émission bi nga xamante ni moo di suñu émission spéciale ñu war ko jëmale ci soxna su tedd soxna su màgg di soxna Mariama Bousso Jaariyatullah ci émission bi nag ñu war a waxtaane bu baax a baax ak nduddam ak lu bare bari loo xamante ni des na ko mën a jàngee ci moom bu baax nekk di ngeen xamee ne lii di màggalu Poroxaan gi daa nekk daal dina yegsi bu ko defee émission bi nag ñu ngi ko war a séq ak Serigne Bassirou mu war ñoo indil lu bare bari ci soxna su mag si ak Serigne Mor Sall it moo war ñoo indil lu bari tamit ci li Serigne Bassirou di indi bu ko defee danañu mën a indil bu baax ay détails ak lu bari luñ ci mën a jàngate incha allah bu ko defee salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Bassirou ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci seen émission bu am solo bi. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi si zahnil azim burhan sadi sultaan mata kaana a'uuzu billahi mina shaytaani rajim alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaha musalli salla wa sallama alayhi llahu fil aali wa sahbihi wa man waalaahu wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida allahuma salli ala sayyidina muhammadin shaahibil mixfar wa sallim alayhi wa ala alihi wa qahli bi jaay sidaan wa jinne basar ñoo ngi lay delloo ziyaare si Cheikhouna di la joxaat sa wàccuwaay di ziyaare sëñ Mor bi nga xam ne moom lañ felloo su ndajoor ak suñ cameraman bu baax bi di fas yéene ñëw ànd ak yéen jotaay bi ngir yéene ci jaamu yàlla ay liggéeyal ci Cheikhul Khadim ngir waxtaane jikkoy soxna Jaara Bousso waaw jàngat sax duñ wax waxtaan sax waaye amuñu xam-xam waxtaan si moom waaye liñ mën a jàngate moom bañ mën a jëriñu ci jamono ji ndax jamono ji dafa lëndëm bañ mën ko jëriñ waaw ba mën cee jëriñu ñëpp rek rawatina si jamono ju yàqu ji kon ñu ngi lay delloowaat ni yow di la siyaare di ñaan suñu borom defal ñu fi ndimbal ak tawféex ba leen si bëgg di ko sàkk suñu borom defal ñu ci lu kawe njort barke alxuraan waaw amiin jërëjëf Serigne Bassirou macha allah ci kàddu yu am solo yooyu balaa ñoo dugg ci waxtaan wi ñu daal di jox Serigne Mor Sall mel na ne des ngeen ko xàmmee bu baax a baax ci Kennal Ahmadou TV ak Touba New York TV ndeke niñ ko amalee woon ci Kazu Rajab gi waxtaan wu yaatu wi nga xam ne amaloon nañ ko ci jëmm ju sell Cheikh Mamadou Fadal bu ko defee Serigne Mor ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikhna alhamdulillahi ala kitaabi maa shafii al musibi al itaab sayidina muhammadin xayril wara man qaala li xidmatuhu wa soora summa salaatullahi wa salaamu ala allazi minni lahu aqlaam sayidina shafiina al muqaddam inda allazi tazku ladayhi xidami muhammadin wasilati wa jannati an il aadi wal aza wa jannati wa alihi wa sahbi al abraar fi l xaali wal maali bi takraar asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk di nuyoo jullit ak mbokk jullitam di leen di ziyaara di leen baal xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yi di la ziyaara baax a baax sëñ Cheikhouna ci jotaay bu yaatu bi ñu fas yéene amal ngir waxtaane ci soxna su sell soosu muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso sëñ Bassirou ñu ngi koy ziyaara baax a baax di ko dalal bu baax a baax di ko ahlan wa sahlan ci jotaay bi ñu fas yéene ànd ngir waxtaane ci ak mbokk taalibe yi di ziyaare bu baax sa caméraman ak mboolem yi nga xam ni ñoom ñooy say téléspectateur di la teewlu ci Touba New York TV Kennal Ahmadou TV ak ci mbooleem fu ñu ko mën a jaaree ba teewlu ko kon ñu ngi lay delloo nuyoo incha allah fas yéene ànd ak yéen jotaay bi ngir te ñaan yàlla may ñu dugg ci jàmm te génn ci jàmm ci barke borom Touba. allahumma amiin comme ni ngeen ko waxee rek ñu ngi leen di daal di dalalaat bu baax a baax Serigne Mor Sall Kennal Ahmadou ak Serigne Bassirou bu ko defee dañuy daal di rek jublu ci li nga xamante ni moo di jotaay bi Serigne Bassirou. ginnaaw kàddu yu am solo yooyu dañuy ñëw rek ci soxna su mag si di soxna Jaariyatullah soxna Mariama Bousso mu doon koo xamante ni àdduna sépp xam na ko di wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu rek daa nekk dafa doy ab émission bu mat sëkk wala ay jotaay mais bu ko defee da nga ñu ñëwal rek ci ak juddoom ak askanam. waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Mor ñu leen di siyaaraat di amaat mbégte ak contentement ci fas yéene ànd ak yéen jotaay bi comme ni ma ko waxee woon sànq rek
liñ ciy bëgg daal di ko sàkku rek yàlla na suñu borom jàppandal ñu lépp. jërëjëf suñu Seexuna sa laaj boobu laaj bu am solo la. muy ganek àdduna soxna Mariama Bousso. ñu xam ko ci soxna Jaara Bousso. ndax soxna si nag aw turam. mooy maam soxna Mariama Bousso. waaw loolu mooy turam. li tax nag ñu naan ko soxna Jaara. mënoon a jaamu yàlla. ak wéetal boroomam. looloon dem ba ñu taggee ko turoo di ko wax soxna maam Jaara Bousso. waaw tey lii tax mu am njariñ mooy. nit ñu baax ñi ñu leen di waxtaane jubluwaay bi lenn la rek. ndax dañuy bëgg nit ñi di royee ci ñoom. di xool ñoom fi ñu jaaroon. ba tey ñun leen di tudd ku ci nekk rek mën caa royee. ba njariñ loolu dab la. ci lu wér loolu mooy cosaan li. mooy tax jamono ju ne ñu leen di fàttali. boo déggee Sëñ Tuubaa ci xoqam naan yàlla fa nafsi ala faqdi akaabiri man. googu muy wax. di jooy nit ñi nga xam ni dañ fee fàddu woon jóge fa. jooy gi nag du dara lu dul fàttaliku di leen fàttaliku. ci lu wér ndax ñoom kat. saa bu nu wujjee seen borom. donte sax danoo wax ni ñi nga xamante ne ay nitu yàlla lañ. seen borom day bëgg a gaaw dajeeg ñoom. daje googu nag suñ borom day na bëgg a defal ak teraanga. ci lu wér waaw kon soxna si. doy na sëkk ñu ne 1833 la gane àdduna. 1866 la fi jógee. waaw mu dund fanweeri at ak ñett. 33 ans. 33 ans. am ñu ne 30 am nañu 33 ans. ak turam yi fi mu yegg. loolu li ñu ci mën a déggee kon. sunu jàngeen mooy kii kat soxna si. ku suñ borom bëggoon a gaaw a dajeel la. waaw ndax suñ borom ñi nga xamante ne ay nit yàlla ñu doon ñu baax. seen weer yi bu nee ba fees dell ci àdduna. fees dell àdduna malakut fépp rek. suñ borom day bëgg a gaaw dajeeg ñoom. daje googu nag suñ borom di bëgg a dajeeg ñoom nag. faaw kon da leen fiy jële. waaye jële gi nag jële zahir lay doon. muy fàtt doon ci bët nit ñi. waaye nag ca suñ borom nag ñoom ñu ngi dund ba tey. waaw dund gi nag moo waral tey jii soxna si ñu koy fàttaliku. nga xam te ni xoolal maam soxna Jaara bu mu fa jógee 1866. ba tey jii di 2025. loolu ñaata at la téeméeri at ak nangam. te noonu lay toppee ba keroog àdduna di tukki. aw turam kenn du ko fàtte. ci lu wér loolu moo tax ñu ne la nitu yàlla yi. dañuy fàddu waaye duñ fi jógee. duñ fi jógee ci lu wér waaw léegi nag buñ fi jógee ñoom. suuf di leen jooy. asamaan di leen jooy. bërëb mi daan jaamu yàlla di leen jooy. Sëñ Tuubaa nag moo taxoon moom ca bayit boobu moom muy jooy nit ñu baax ñi. ci jooy yooyu nag njariñ sax la ci sëñ bi jëlee mooy ba mu waayatee bakaytu. ala salaat bi mu waayatee xasida ak bakaytu. ndax ginnaaw bi wooyee xoqa dafay bakaytu ndax ñoom ñaar boo xoolee seen mbir ñoo nduroo sax ak mbindin. muy ginnaaw jooy yi amee na si njariñ yooyu. soxna si nag jooy yi ñu koy jooy mooy bis bii ñu koy màggal muy bisu Poroxaan. ba tax ñun ñu dajee fii. di waxtaan ci jëmmam ji. ngir ñu amee ci ay yiw. ci lu leneen li ci dollee ko tamit mooy. ñi nga xamante ne ay woy baax lañ. saa boo leen dee fàttali di leen tudd. di wax seeni jaar-jaar. suñu borom da lay dimbali la sotteek ay xéewal ba keroog ngay noppi. kon loolu it jar na ak sant yàlla. suñu borom dimbali la yow defal la tawféex. ngay toog di leen fàttaliku. waaw macha allah waaw moo tax kon jotaay war na yaatu. waaw day yaatu sax incha allah war nañ ci amal ay jotaay yu bari bari. bu dee gane àdduna soxna Jaara. ci niñ ko mën a waxee. mi gane àdduna 1833. ci Gollare ci Fouta. donte am na ñu wax leneen waaye li gën a siiw moom. waaw ci Fouta Gollare. fa la gane àdduna. moom soxna si. waaw waajuram bu góor mooy sëñ Mouhamadou Bousso. moom mooy waajuram bu góor. waaw doon borom xam-xam bu màgg bu tedd. bu dee waajuram mu jigéen mooy soxna Astou Walo. ca Naaweel. loolu rek doy na ak tedd nga. ndax dañoo wax ni. gàncax gu baax. wala suuf su baax. mooy meñ jiw bu baax. moom suñ borom ñi nga xam ne suñ borom day na bëgg a dimbali. bëgg ëllëg ñi doon dara. suñ borom day fexe ba jaar leen ci aw askan wu tedd askan wu màgg. waaw suñ borom li mu njëkk a def nag mooy. da koo boole ci askan wu tedd. muy waajuram bu góor jaamukatub yàlla la. waaw waajuram bu jigéen jaamukatub yàlla la. ba noppi soxna Astou Walo mi nga xamante ni mooy waajur bu jigéen soxna Jaara. jàngalekatub alxuraan la. c'est ça. bu doon lim ci njëkk a dund tasawuf ci Sénégal. moom ci lañ koy boole. dañ daan wax sax moom soxna Astou Walo boo ko mësaan a fekk mu toog da ngay yaakaar ni góor moo toog ñu ngi jégalu ci baat bi waaye ci waxin bi. ndax ni mu daan solee jàllaabe ak yooyu ak ni mu daan bindoo. jigéen gu toog toogin mel ni ko góor guy toog di jàngale alxuraan. dong ngay wër ko. mu doon borom xam bu mag moom soxna Astou Walo. kooku moo yar soxna Jaara Bousso. moo ko yar waaw kon kooku it des na. yeyoo na
ab ndimbal ñu yow maanaam ñu sargal ko. waaw kon sëñ Mouhamadou Bousso mooy waajuram bu góor. soxna Asta Walo mooy waajuram wu jigéen. askan woowu it boo ko toppee. day dem di dem. ndax sëñ Mouhamadou Bousso. da nga naan Mouhamad Hamad. Ibnu Ali Bousso. ñoom ay sërif lañ. sa sërif saa boo ko tuddee rek mën nga xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xalaat. ñoom Ali ak Aboubacar. maanaam askanu soxna jaara boo ko toppee day dem ba Seydina Hasan. Seydina Hasan mi nga xam ne mooy doomi Aliyu. Ali Mahamadou Aboubacar. boo ko toppee day demaat ba ci Fatimatu Zahra. bintu yonent rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon moom mën nga bokk ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Sëñ Tuubaa. dañuy tegtal ni rek kon Sëñ Tuubaa suñ borom da ko xalil la ab yoon. muy da koo tànnal waajur. muy soxna jaara. tànnal soxna jaara ay waajur. xool fi mu ko jaarale. ba ni mu yegsee. waaw kon nag mën na noo wax ni mi ngi juddoo ci mi ngi gane àdduna Golléré. sëñ Mouhamadou Bousso mooy waajuram bu góor. soxna Asta Walo mooy waajuram bu jigéen. xam naa ñu delloo foofu kàddu gi ba ñëwaat incha allah. tubaarkàlla macha allah Cheikh Bassirou loolu de moom tubaarkàlla gàtt na mais fees na dell xam-xam mu doon loo xamante ni mën nañ ci yaatal bu baax ci ay jotaay yu bare te du jeex mu doon lu am solo comme ni nga ko waxee ci askanu am solo nga xamante ni moom soxna Jaara Bousso ci la ci maanaam ñoo ko meññi mu wëy meññuñu ku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi jant bi tiim tey àdduna nga xam ne ay njariñam ñu ngi wëy di ko jariñoo ba tey ñuy wëy di màggal guddeem moom soxna Jaaratullah bu ko defee mu doon lu yaatu loo xamante ni kon Sëñ Mor di ñu ci mën a ñëwal ci ak maanaam ci ak détail nu mu gën a tàqalikoo bu ko defee ñu gën cee mën a jariñu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Cheikh na comme ni sëñ Bachir wax. moom daanaka mat na. waaw li ñu ci mën a jàngate rek mooy. askan bu baax. askan bi nga xam ni moom la suñu borom tànnal kii ñuy wax soxna Jaaratullah maam Mariama Bousso. ndax soxna Asta Walo mooy wax ngay dégg naan soxna Asta Walo ma ca naawel. mën na wax sax na ci xare la wàcce. ndax li tax mu wax ko mooy. keroog bi Maba Jaxu Ba wootee xeexam ba ca RIP ngir. dajale ñi nga xam ne ñooy doomi daara yi. keroog sëñ Mamour Anta Sali waajuram daf koo yebal. mu ànd ak njaboot gi. dañuy dem nag jugee fa la ñuy wax Xuru Mbàkke. ngir fas yéenee dem foofu. ci yoon bi fa la toll fu ñuy wax naawel mu wàccee fa liggéey ñu dem def. moo tax nga dégg naan soxna Asta Walo ma ca naawel. kon loolu moom mën na ne kon ci xare la wàcc. ci xare la wàcc bu dee soxna Jaara itam foofu mu des moom itam. waaw muy Poroxaan man nga ne xare la. ci xare la ndax. xeex bi Maba Jaxu Ba woote woon. ca la demoon wuy ji ànd ak sëñ Maam Ran sa nekk foofu ci Poroxaan ba keroog fay wàcc. kon loolu mooy wane askan bu baax njëriñ gi mu am ci diine. yonent bi ñuy wax nit ku nekk booy tànn soxna ya nga war a tànn. bool na ci askan bu baax. ndax day tax. sa njaboot ëllëg ñu mën a siggi. ndax boo xoolee li ko tàmbalee ci mbooleem yonent yi yëpp. kenn ku nekk. mosoo dégg ñun la yonent diw. waajuram mu jigéen baaxul moom amul fenn. da ngay xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa Màkka ni mu meloon jamono yi kaafir rek yooyu. teewul su borom xaalal na ko yoon moo xam ni. booy tudd ay maam da ngay xam ne ñii mësuñoo naan sàngara. mësuñoo jaamu xam. ñëpp ay sàngara ñëpp ay sàngara. moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. te moom nag ci sërifa gu surafa boobu mu bokk. boo xoolee soxna Jaara ñii daf cee bokk. ndax bi sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. di nekk ci Irwa un Nadim. bay wax seen askan. nee na boo toppee askanu Musoobe. ak askanu Mbàkke daf lay yóbbu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax loolu moo waral. askanu baax woowu ñu bokk. moom soxna Jaara. ba tey mu mën a am bisu mag bii nga xam ni. ci zaahir ku gàtt fan la ci zaahir. waaye ci baatin ku gudd fan la. ndax koo xam ne 1866 la fi bàyyi ko. ba tey jii ñu ne ci 2025. ñu ngi lay waxtaane. te fii ak 2000 nangam dañ koy waxtaane. kon loolu mooy wane askan bu baax moo am solo. te boo xoolee. ki ñu ko tuddee ak li ci Sëriñ Bachir wax. muy soxna Sayyidatuna Mariama alayhi salaam. nga xam mooy waajuru. yonent yàlla Isaa. ak sellam. ak mën a jaamu yàllaam taxoon na. ba dafa bàyyi woon dëkkam. dem ca àll ba toog fa di jaamu yàlla. ndax mën a jaamu yàlla. alxuraan moo ngi koy nettali. bi mu fa nekkee di jaamu yàlla ba suñu borom dogal am lu mu feeñal ci moom. am ci ñi nga xam ne ay noonu la jàpp ni moom kat da doon taxawaale wala nangam. alxuraan tontul ko. mu ñëw ànd ak xale bi mu àndal mu yent yàlla Isaa. ndax loolu moom kenn mësu koo gis. jikki-jikki am tout tànk. te mosoo ànd ak kenn. kenn mësu koo gis. moo tax bi yéefar yi wax di tudde yàlla di ko am nañu koy dàkkantele mun leen déedéet. da ngeen a jub. inna masala Isaa indallahi kamasali Aadam xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. xam nga yonent yàlla Isaa dafa ñëw. andi waajur bu jigéen. mun leen déedéet
ki ñuy wax aadama moom amul waajur bu góor amul waajur jigéen kon moo leen gën a yéeme waaw moo tax bi mu nekkee ci jaamu yàlla ba suñu borom dogal loolu ci moom mu ñëw indi doom ji ci mbokk yi di wax ak ñoom ñi nga xam ne xamuñu ñoom ñu ngi koy askanal fenn mu leen mën awmal may wax ak yéen ki leen tontu mooy xale bi li nga xam moom la xale bi tontu ko moom la Alxuraan wax naa yaa uxta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyyan fa ashaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan ñu ko yow xanaa nag ñoo bëgg a dofloo kii nga gàddu muy xale bu ndaw nan lay wax ak ñun nan lay wax ak ñun yàlla jox yonent yàlla Isaa kàddu ni ko setal sa bopp ci la ñu waxee ni inni abdullah aataani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan ba aaya ba jeex sallallahu alayhi wa sallam mun leen kon man jaamu bi yàlla laa boo xam ne yàlla dafa wàcc ci man ay téere boo xam ne dafa ab yonent kon moom bis bi mu feeñee jamono ci la ko suñu borom xamal ne ab yonent la te loolu lépp askan bu baax moo ko waral ci askan kooku nag leen duppee ki ñu wax soxna Jaaratullah Mariam ndax Jaaratullah daf koo dab waaye Mariam Bousso la tudd waaye Jaaratullah mën a dëkkaale ak boroomam mën a nekkal boroomam suba ngoon te yooyu dañ ci dëkk ci koy waaye man di julli guddi yi di naafi di ko julli di ci naafi la guddi yi di wóor bëccëg yi boole kook ay xeeti di joxe sarax ak yi mu ko defee yëpp moo waral mu dem ba am dàkkantool boobu ñuy wax Jaaratullah ma Mariam Bousso kon sëñ Cheikh naa tënk bi ñu ci mën a tënk rek mooy kon soxna ci zahir di ko sëñ Bassirou waxee ku gàtt fan la ci zahir ndax 33 la dund ba 1833 ba 1866 muy 33 ans te fi ne 33 ans soxna yi nga xam ne moom lañ am fi ne jàpp nañ seen bopp ay ndaw ba tey waaw ñoom fi mu ne dañuy dox seen ndaw ci jamono moo tax man photo bi ñu jox soxna Jaara nii man d'accord ma ci ndax dañ ko def nii dañ ko def mu def nekk maire photo nga gis ñu koy nataale nii am maire dañ ko def 33 ans ku ne xam nañ ko war a 33 ans la dund waaw kon ñu mën cee tënkee ni ku gàtt fan la ci zahir waaye ku bëri mbir la ndax benn moom moo jigéen nga am màggal benn moom moo jigéen nga amul dëkk benn moom mooy ki nga xam ni moo fi indi ki nga xam ne moom la ñëpp yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon bu defee ñu delloo la kàddu gi bu defee xam naa ko macha allah loolu de moom wax dëgg yàlla comme li nga si Bassirou waxee rek nga détaillé ko noonu doon na lu am solo loo xamante ni mënul woon ñàkk ñu ñëw ci bu baax a baax muy askanam ak dundoom nga xam ne kon kiñ ko tuddee rek boo ci dellu toppaat ci ak fameem da ngay dem ba ci ku sell ka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu rek daanaka dafa doy sëkk ñu xam ko ci soxna su mag si di soxna Jaaratullah kon bu ko defee sëñ Bassirou dañuy ñëwaat rek ci am njàngam ak ndax ci jamono ji boo xoolee fu ñu ne la rawatina ci diine lislaam fu ñu ne la famille bu baax rek wala maanaam ak delluwaayam ci aw askanam dañu baax la ñu sell la ñu gëm diine rek forcément boo duggee ci biir di nga fekk ñu fonk xam-xam lool moo tax bëgg nañ nga ñëwal ñu bu baax ci am njàngam moom soxna Jaaratullah waaw jërëjëf sëñ Cheikh na jërëjëf sëñ Mor ñu ngi santaat ci kàddu fi rotaat yëpp tey wane rek jotaay bi am nañ ci yaqin bu baax daal ok macha allah comme ni mu waxee sànq rek damay laalaat tuuti sax ci askan bu baax daal di ñëw si njàng mi ci njàng mi baax ndax askan bu baax li tax mu am solo mag ñi bu njëkkoon sax boo demee ba toll ci war a denc soxna waaw dan na la demal sa kër baay diw sàngam loolu la koy waral mooy dañoo xam ni jiwin ba dafa baax dañuy xam ne yow boo fa demee jël fa soxna boo sa jëwee da nga am li nga bëgg waaw ndax famille bu baax la ndax famille bu baax la loolu dong la ndax fi mu ne nii nit ki bu fekkoon day bay ceeb day dem xool endroit bi nga xamante ne méngoo naag li mu bëgg mu bay ci ceeb waaye am na endroit yoo xam bu fa demee bu fa jiwee bu yàqoon moo ko teg boppam demee ci désert wala ci kekk de moom kay loolu nag jeex na loolu tegtal la ci soxna Jaara loolu la ko suñu borom dimbale muy dafoo tànnal aw askan nga xam boo ko toppee da dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu it man li ma si jàngee mooy boobu suñ borom mi ngi waajal Cheikhul Khadim borom baraag bi ndax bëriwaal na koo xam ni dem na ba am daraja dem ba am nu mu toll ci yàlla ñu koy xas ci waajuram suñ borom nag ñi mu bëgg a dimbali moo xam yonent yeeg awliyaa yeeg saalixiin yeeg ñëpp rek day fexe ba wutal leen tracé ba liggéey kenn du leen mën a jam ci dara waaye tey jii boo ko xoolee ci loolu it mën nga see jële entre kii bu jéeme bu gàtt maanaam ndaw ñi léegi day mel ni loolu dañ koo jël sànni fële muy buñ boree ba war a denc soxna day mel ni lañ gën a bëgg mooy taseeg nit ca mbedd ma waaw moo waral ku ne xam na ni boo jëlee juróom fukki at si ginnaaw wala nga jël
juróom benn fukki at ci ginnaaw ni sëy di tas jamono ji ak bu njëkk waaw am na wuute bu baax loolu la ko waral mooy yoon wan waroon a jaar lañ bàyyi waaw muy fa mag ñi daan teg seeni ndaw te ji jamono ji waajur wu ci teg doomam sa doom lànk moo xam si jigéen moo xam si góor waaw moo tax lépp moo tax conséquence bi ñu koy gis waaw moo tax conséquence bi ñu koy gis benn sëy di tas loolu taxut a jug waxtaani waaye ab ca xabal la ci rek waaw moo tax sëy di tas nit ñi juratuñ doom yi barkeel ku ci màgg dëgër fit agressé yi bëri ak lu bëree bëri loolu li ko waral mooy ñàkk a tànn jiw bu baax moo ko waral waaw soxna si nag waxtaane wi ñu koy waxtaane dana tax ñu mën see jële ab jàngat ngir ku am nopp am dégg li wax ni yàlla nar a dimbali ñooy am ak dégg ba pare daal di jariñu daal di jëfe waaye nag ku yàlla dimbali ba nga am dégg ba jël ko def ko sa royuwaay duñ la doo jot soxna si moom waaye nag sa morom yoo dajale rek yaa cay gën dèjà da nga raw sax maas loolu nag waaw da nga raw sax maas loolu mooy soxna si ndax koo xam ne yow ci biir daara nga gën a àdduna muy soxna si ci biir daara la gën a àdduna muy yow ci daara muy sa waajur bu jigéen jàngalekat alxuraan la lu jafe ca jamono jooju sa waajur wu góor it jàngalekat la mënees na koo wax sa borom kër gi la suñ borom boole it jàngalekatu alxuraan la kon kooku gis nga ni ko suñ borom Cheikh Khadim di jàngale waaw waajale sa doom it di ab jàngalekat lépp ci xam-xam la dem waaw léegi nag moom am jàngaleem dana wax ni am na ñu ne soxna see ko jàngal lépp waaye am nañu ne sëñ Mouhamadou Bousso mi nga xam te ni mooy waajuram góor moo ko dalal waaye waajuramu jigéen nag moo ko jàngal loolu nag li nga siy déggee mooy jigéen école la waaw waaye nag boo xoolee suñu jamono ji tey jii nit day jur doomam ba noppi toppi voyage yi topp conteneur yi topp ngénte yi xew yi wutum xaalis mi ak lu bëri puukaréew fu ne nga dem Sénégal léegi looloo fa am ak fudul Sénégal ba xam te ni li ñu war a seen doom dëgg-dëgg sax taluñ ko xooloon jikkoom xooloon yar wa xooloon teggin wa xooloon na muy waxe xooloon na muy doxe moo tax bu ki nga xamante ni bi mu nekkee ndaw yaroo ko ba mu màgg doon magum jëmm am na loo xam ne mënoo ko am si moom kii nag waajuramu jigéen muy soxna Asuwaala muy soxna Jaara Mariama Bousso waajuramu jigéen moo ko dalal alxuraan ba mokkal alxuraan am nañu ne ci fukki at ak ñeent mu jàngal ko xam-xam mboolem xeeti xam-xam yépp mu jàngal ko macha allah waaw kon loolu rek ndam la loolu leneen la am na sa waajuru jigéen bi nga xam te ni ci la suñ borom jaarale mu jàngal alxuraan ba nga mokkal alxuraan lépp lu nit war a mën a xam si àdduna mu jàngal la ko ba mat sëkk boobu moom ab jaamia bu mag la moom boobu du école loolu leneen la ab université bu mag la moom jeex na mi noonu loolu day waral loolu li ñu siy tegtale mooy kon Sénégal ñàkkul fu nu aw royukaay jëruñu koy jéggaani am nañ ay royukaay yu wér yu tedd ba xam te ni maanaam mën nañ see jële ay jikko yoo xam te ni jikkoy tedd la te sëñ Tuubaa day wax ci nëx ju wax ju am solo mu ne ki nga xamante ni maanaam daa bokk ci askan wu tedd ba toppi ñàkk teggin nit maam ko xam daa bokkul ci askan wu tedd ba noppi ami teggin koo gis day njort na ci askan wu tedd la bokk la koy waral mooy teggin ya mooy muur askan wu ñaaw teggin yaa ngi suturaal waaw macha allah sama jaana loolu dalu ko dafa bokk ci askan wu tedd ba pare ami teggin matal ko sëkk wane ko am tedd ga wane ko ci digganteem ak boroom këram ci digganteem ak waajuram góor ci digganteem ak waajur jigéen ak ci digganteeg donga yi nga xam ne nekkoon ak moom kër Mame Mor Anta Saly ak ci mboolem képp kuy ku baax rek nekk ci biir Sénégal nekk ci biir macha allah ci si mesure macha allah loolu daal moom maanaam fànn boo ci jël rek soxna Diarra fànn boo ci jël rek da doon doy maanaam ay jotaay yu dul jeex wala maanaam mu doon loo xamante ni ay livre lañ ci bind yu bëree bëri di ko jàngale fépp ci àdduna bi ci domaine bu mu ci mënti doon ndax dafa matale comme ni nga waxee noonu ne jigéen moom école la kon moom waajuramu jigéen moom ab jaamia la moom ab université bu mag a mag la ndax tey jii bu ñu xoolee moom soxna Jaaratullah fee ca Poroxaan boo demee nekk noonu dañ lay jàngal alxuraan ba nga mokkal ko ñu boole ko jàngal la mbooleem xam-xam yu am njëriñ yi nga xamante da nga ko soxla sa àdduna ba pare dana la mën a muccal àllaaxira mu doon lu am solo kon sëñ Mor jërëjëf sëñ Basiru sëñ Mor nga daal ñuy ñëwul baax a baax ci jigéen ñi dañu war a fonkaate njaboot gi roy ci soxna Jaaratullah ak waajuramu jigéen wa ni mu ko yore woon ak li nga xamante ni moo di xam-xam
nga xam ne xam-xam moom mooy li nga xamante ni mooy benn ngàndaay mi nga xamante ni doomu aadama bi mën na ko jëfandikoo jariñoo ko àdduna mu muccal ko àllaaxira tamit te boo xoolee seen maanaam famille boobu maanaam famille Soxna Jaara dañ ko fonk lool nga xam ne koo jël rek ab jàngalekat la nga xam ne ñoom ñëpp ay jàngalekat lañ kon mën na ne tey soxna yi war nañ fonkaat bu baax a baax li nga xamante ni moo di xam-xam ngir mën a ñoŋal seen dund. jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ Bassirou kàddu yi am na solo ci tom boobu mu waxtaane léegi muy xam-xam ak Soxna Jaara ndax xam-xam moom mooy li nga xam nit ki fii ak amagoo xam-xam amagoo liberté amagoo liberté mooy ci lépp ndax sëñ Tuubaa bokkoon na ci lim daan ëpp lu muy soññee ci xam-xam tasawul sixaar subaan téeréem boo jël rek am na ci tomb boo xam-xam la ko tuddee kenn macha allah ba muy wax ndaw ñu ni leen li ma leen di dénk mooy laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi mustaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa bi muy wax ak waxambaane yi ñi dëgër dañ leen bu ngeen bañ a am gàcc da ngeen am wuti xam-xam ndeysaan ci yaa yoo subaan in xiftum xaja faqaddimu taalluman ala amal bi mu la waxee nga wuti xam-xam ba def nañ nag xam-xam bi ngay wuti mooy xam-xamu sunna ndax xam-xam la boo xam ne dafa wéet ci waru ak ci ay caaxaan faqaddimu al aqaidi sunniya mujarradatin an fira aw miria comme ni ko sëñ Bassirou wax ko sëñ bi yàgg naa soññee ci xam-xam ndax boo xoolee keroog bi fii waajuram mu jugee moom Serigne Touba Serigne Mamadou Serigne Mbacké fële ñu denc ko fële ca Dexale ba pare keroog maa ngi koy leeral ci jotaayu Cheikh Amadou Fadel bi macha allah mag ñi ko dañoo woo Serigne Touba ni ko dañoo bëggoon nga dem di àtteel Lat Joor comme ni ko sa baay daan defee ndax kat dina la amal njariñ ndax boobu jamono bi Serigne Touba daan naam borom ñett dërëm du ko mën a fay ci gàttal da ngay daan na bindu kaamil jox mag mu koy wër Kajoor Bawol Siin Saalum ngir bëgg koo jaay fay ci borom waaye da ko mën a am ñu ni ko boo demee ci Lat Joor meekat borom xaalis la ci jamono ji mën na ne milliardaire la buur la woon Sëñ Tuubaa daf leen tontu ca xaalu yarkat abwaab salaatin taxtaw ay tuxni kulla maaxiin fa qultu xasbiya rabbiya waktafaytu bii waaye wala surabiya xayra an wa diin maanaam awma ci itte lu dul xam-xam ak diine xam-xam ak diine mooy sama itte man Sëriñ Tuubaa bi mu paree sax mag ñi fa toogoon ñu ci bëri ñii ñaari gis-gis la ñii dañoo jàpp ni sëñ bi nan moo jégal ci kàddu gi mooy xel bi neexul waaw ñii jàpp ni moom lu muy def nii comme gars yi xaalu safeewul waaw kay xaalu safeewul mooy tontu ba ñii neen dama sama xel mi neexul waaye nag booba ndaxte booba gis-gis ñoo bokkul loolu lañ ciy jàngate mooy sëriñ bi bi fi sëriñ Mamadou Sall nekk Cheikh Mouhamadou Diouf Dagana day ci waaw na dem ni Sëñ Tuubaa lenn nekkat itteem mooy jàng ak jàngale jàngale Sëñ Tuubaa kese ngay dégg ci koo xam ne mosoo xam ne lii métier lu yàlla mu Sëñ Tuubaa am nga métier nekk nga maçon wala nga nekk ab tôlier wala nga nekk ab taximan wala ngay uba wala nangam waaye Sëñ Tuubaa da ngay xam ci koo xam ne caméraman boo ne wala ngay caméra wala man doon Sëñ Tuubaa da ngay xam ci koo xam moo tax foofu dama lay dog foofu moo tax sëñ Baye Jaxate wax ko wax ju amoon solo ne ko yow Sëñ Tuubaa sa wax yi suuxal na mboole lu ñu mës a wax sa jëf ji suuxal na mboole lu ñu mës a jëf sa jëmm ji suuxal na mépp jëmm ji ñu mës gis ak jëmm ji ñu mës a dégg yàlla may dala lëf ñu wax kenn mës la mel ni nga mel kenn dootu mel ni nga mel tabaarakallaahu rabbul alamin maha fii ku ma fi naa yaa say xanaa jërëjëf jërëjëf macha allah ku mel Sëñ Tuubaa waaye liggéey bi day delluwaat ci soxna si rek ndax ci wàllu xam-xam boobu xam nga xam-xam moom ñaar al amalu bil ma'lum nit ki bu fekkee da ngaa jàng da ngay jëfe li nga jàng waaye boo ko jàngee te jëfalee ko yaa ko amul xam-xam mooy comme ni ko suñu waxee inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alim wala afnal funul doonte maam dangaa peegoon mboolem téere yëpp ba ku la gis jàppale borom xam-xam suñ nee na boo ragalul yàlla doo borom xam-xam waaw moo tax nit ñi mën a jàng xam-xamu riwaaya waaye xam-xam bi ëpp solo mooy xam-xamu diraaya muy xam-xam bi tax nit ki ragal suñu borom subhanahu wa taala te di mu wax sànq yaa ma waxtara suba in xiftum xajan faxat di mu tànga lu ma ala xamal waaw balaa ngay def dara rek ba pare daal lay indi li la sàkkul xam-xam sàngam teg ci sàngam teg ci sàngam teg ci sàngam kon nga xam Sëñ Tuubaa moom dañoo indi lépp waaw day mel ni li mu wax mooy nit ki fii mi ngi dund ak dundam moom maanaam pour mu baax donc maam ñàkkut saa su baax boo demoon ba nekk si safaan it ala kulli haal sëñ bi jamono ju ne dalay gindi waaw mën ngaa dellu si waaw ana yaa si la tastaxilu ani huda wastaxilu bi tufsi wa tilaawa wattani majaali saxaawa wala simu man la yasalu nga abda rabi la wax daa xaaya daa waaw fokk lu woon baadar waxta seexa ila wala istara waxta kibaar yi walakum na seex lakum fatar bon dunya uxra maa xaw men aflaxu waaw loolu dalay wan ni
bi mu la sàkkaloo yow nga jàng ba noppi dalaa wax ni la boo bëggee baax da ngay topp kii ab jaam ko def yàlla waaye dalaa wax it boo nekkee ci safaan it mën nga dël siwaat ngir mën a tegwaat yoonu baax waaw jamono ji sax ay course dafa am waaw gis nga mi ngi nii dox rek boo gisee ña nga xamante ni sori nañ ca ak ña ca am xam-xam da ngay dem toppalee ñu doon sa course di la course di la teg ci yoon boo xoolee ci mbirum àdduna sax noonu lay demee. jeex na moom la sëñ bi leeral lépp. nag ci xam-xam. waaw ci xam-xam day koo xam moom boo xasee dugg jotaay moom. te lépp dellu ci soxna si. ci soxna si. moo tax nekk ci famille boo xam ne famille xam-xam la. waaw ñëpp xam-xam rek da ngay bokk ci famille boo xam ne boo leen tuddee rek ñëpp dana xam ne ñii borom xam-xam la. damay famille Mbàkke ak Mbusoobe. comme ni ko sëñ Bachir waxee. sëñ Mamadou Diop nee na ñoom boo toppee seen askan day dem ba ci surafa mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te ñoom ñëpp ay borom xam-xam la. moo tax sëñ Tuubaa daan na soññee ci xam-xam. te loolu nit ñi dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax ndax xam-xam mooy tax nit ki mën a libre mooy tax nit ki mën a am liberté fekk amoo xam-xam ci méthode ci lu mu mënti doon jàpp ne yow esclave nga ci parce que lan la cay nag moo tax sëñ Tuubaa moom gis nga bi mu taxawalee yoonu murit dafa am daara da koo séddale ay daara ñii jàng alxuraan ñii xam-xam ñii tarbiya sëñ ki sant Lo sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Moussa Ka ne te sàkk ku mel ni Daam Abdourahmane Lo ndax ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam kon loolu day tegtale ni xam-xam mënut a ñàkk ci jullit rawatina nag ci murit ci murit moom da ci rawatina moom parce que léegi da ngay gis murit boo xam day jëf-jëf joo xam ne soo ko laajee xamu fu mu ko teg te boo xoolee ci téere sëriñ bi def ni mooy li laxdari indi woon sëñ Tuubaa xam nga waayat na jawhar anwaat ko awwal maa yajibu alal mukallaf tasxiixu imaanihi summa maarifatu maa yajibu fi fardihi kahkaami salaat yooyu noonu wax na ci biir ni nit ki daganul ci moom muy jëf benn jëf boo xam ne xamul lay àtte waaw kon bi ne day mel ni kon sëñ bi li mu wax mooy téléphone bi daganul ci man ma koy utiliser te xaw ma lan mooy njariñ kon loolu mën na ko wax ci askanu Soxna Jaara ci wàllu xam-xam ci wàllu xam-xam nañ ko fonke waaw waaye daal famille boo xam ne askan boo xam ne boobu jégaluñ kaari bu fonk xam-xam lan ndax ñi ci bokk ñëpp muy waa Mbàkke waa Musoobe ñoom ñëpp koo ci fëgg rek borom xam-xam la borom xam-xam loolu mën na ko ci wax ci sëñ Bachir wax ngeen yëg jotaay bi rek loolu mooy maanaam soxna si mënee su ko tudd te tuddoo Sëñ Tuubaa loolu mooy tegtal bi soxna sëñ tax a jóg waaye mënoo ne ci soxna si te dugg ci sëriñ te boo xoolee mooy kon ni ma leeral léegi rek ci diggante turandoom Sayyidatuna Mariam ak yonent yàlla gisoo yàlla moom bu nammee feeñal lu mu deñe tib jaam faaw mu am soxna si baax suñu ko jaaree gisoo Sayyidatuna Mariam mi nga xam moom lañ ko dippee ni mu feeñalee yonent yàlla Isaa nga xam ni moom mi ngi bokk ci ulul azm mooy avocat yonent yi juróom ñi gën wa min Nuux wa Muusaa wa Iisaa ibn Maryam ci 24000 prophètes ci 24000 prophètes am na ci ñu alxuraan tudd am na 313 ñuy oote am na 25 ñoo xam ne alxuraan tudd na leen am na 5 ñu ci gënaat 5 ñu ci gënaat nag moom ci la bokk wa minka wa min Nuuhin Muusaa wa Iisaa ibn Maryam kon Iisaa yonent yàlla Iisaa ci la bokk te lépp da ngay gis soxna su baax li mu amee njariñ ci société kon soxna si daal moom jigéen daal war na roy ci moom daal askan wu baax ñaareel ba mooy tamit jàng xam-xam ba xam ko rawat na nag xam-xamu diine mooy fexe ba xam ci sa xam alxuraan am na li gën a mit am na ñoo xam ne saaru julli sax mënuñu ko wala yaasu billaahi taala nga fexe ba am xam ci alxuraan astu xam tamit ci sa wàllum diine li ci des nag muy xam-xam àdduna tamit nga jëm caawu loolu sax da nga si duggee entre parenthèse bu ndaw nga xam te ni dëkk bi ñu nekk ñoom dañoo dem ba tënkuñu ci xam-xam nga xam te ni yow amoo dara looy def te jiitaloo ci xam-xam ba ca jiitu mooy li maa ngi koy wax fan yi si ginnaaw sama mbokk moo koy wax ma ni ko li ma jaaxal mooy jamono ji nga xam ne ñu ngi toll ci fiir taxi da ngay gis koo xam da lay woo dandi la sëñ bi kañ la ñuy fiil waaw fiil taxi waaw ban kañ lay tàmbali yàkkamti ko loolu yàkkamti ko waaw la tax mu yàkkamti ko mooy njariñam da caa ne intérêt am da caa ne waaw muy intérêt ci adduna bi ngir am na lu muy sàkku ci dëkk bi bëgg ko kon faaw mu def ko waaye day mel ni asaka ji nga xam te ne suñu borom dañu koo digal day mel nit ñi dañ koy fàtte ci asaka moom ndax fi ne nii bu fekkoon da nga jël bi nga fooy di wër jullit yi fi ne ci ñama ko sañ a wax da nga jël lu néew waaw muy asaka te asaka ku ne xam na ni day sellal alal day sellal alal waaw te daa bokk ci juróomi ponk yi nit ki war a gëm te jëfe ko waaw waaye day mel ni li ëpp si nit ñi ñaar yooyu dañ ko delloo ginnaaw muy asaka ak aj màkk te mu doon ñaari ponk yoo xam yoo am solo la waaw yoo am solo la bu dee aj màkk moom bëri na ñoo xamante ni bëri na ñoo xam niñ def ba ñëw ci dëkk bi
def noonu ba dem Màkka jarul leen ko. déet waaw loolu xam nga ni ñuy sonnee ba fay taxi. def noonu ba fay asaka ba joxe asaka tamit. lan la te xam nga loolu mooy li suñu borom gën a bañ mooy ku sàggan. waaw ndax boo xoolee am na fu ko sëñ Baye Jaxa doon melal daal di wax ju am solo daan ni. bàyyil sàggan. képp ku sàggan. kenn dul gën. ngir gën a yombul. sëñ Cheikhouna mi fekkoon day tëdd ci këram man ak moom ñu nelaw saa bu xëy dem liggéey. bu amee milliard kër man waruma bett. ndax ba muy jug man maa ngi nelaw. waaw ba muy jug man maa ngi nelaw. daa farlu woon. kon loolu li ñu ci déggee mooy nit ki lépp lu mu bëgg da ciy farlu. mooy tax mu am. la mu bëgg. waaw macha allah mu mel ne kon waxtaan yi xaw na yaatu pour ñu bañ a def xaaju Maodo wax ñu daal di. dellu bu baax a baax ci kii bi waaw ndax fi mu ne sax boo xoolee ci li ñu jëm muy makaarim axlaaq yi nekkoon ci soxna su mag si. soxna Jaaratullah mooy jikkoy tedd nga yi ci nekkoon. mu mel ne li ñu wax fii yëpp rek day dugg ci loolu. mooy ay jikko yu baax ak sàkko xam-xam. ba pare jëfe sa xam-xam. mu mel ne kon dañ ci détaillé nii rek daanaka da ci doon doy sëkk rek ñu daal di jàll rek ci li nga xamante ni. moo di liñ mën a royee ci moom. ci li nga xamante ni maanaam relation bi amoon ak borom këram. suñ Mamoor nga xamante ni mu ko doon jàppale bu baax a baax. ak ni mu ko déggale woon ak loolu. loolu yëpp suñ Basiru nga ñëwal ñu ci bu ko defee soxna yi mën ci jàngat bu baax. jërëjëf sëñ Cheikhouna ñu ngi sant waxtaan bi am na solo lool. macha allah waa soxna Jaara. borom xam ne dañoo wax ni. ak ñëwam ci biir kër maam Mor Anta Sali mi ngi jóge si soxna Anta Ndiaye mi waajuru maam Cheikh Anta mu Daaru Salaam bokk ci rakki Sëñ Tuubaa yi loolu dañuy yóbbe ni dañ ciy yóbbe sax moom soxna si ku ne xam na ni am na ñeenti bant ci niñ ko mën a tuddee ci zaahir muy ñett yu góor ak benn bu jigéen muy sëñ Maamor Jaara borom sax Cheikhul Khadim sëñ Habibu ak soxna Fatou Bintou waaw kon loolu liñ ciy déggee mooy damay dellu ca bin indee waajur Cheikh Mouhamadul Amin Baara kër Serigne Touba muy soxna Aminata Lo nga xam te ni soxna Aminata Lo dafa yeexoon a am tout temps ci biir kër Serigne bi bis mu romb sëñ Touba sëriñ bi woo ko yëkkati gerte jox ko sëriñ bi ni ko tibbal soxna Aminata Lo daal di jël ñaari doom daal di lekk sëriñ bi ni ko dollil mu ne ko baax na sëriñ Touba ni ko dollil mu ne ko baax na nga xam ne yeex gi mu yeexoon a am tuut tànk dañ ko doon reetaan ñenn ca ña nekkoon ca kër ga nga xam te ne moom soxna Aminata daan na wax naan jur lu bëri la ko gën mooy jur ñu ñuy tudd de moo ko gën muy tudd jur ñaar ñu barkeel moo gën jur lu bëri loo xam ne barkeelu waaw ndeysaan waaw ku ne xam na ni sëñ Modou Moustapha bi fi sëñ Touba jógee sëñ Modou Moustapha kuy waajuram soxna Aminata Lo sëñ Modou Moustapha mooy ki njëkk a toog wutu sëñ Touba ci zahir ci yoonu murit yóbbu yoon yi fu sore bu du toon moom yoon wi du yegg si fii ginnaaw dogal ko suñu borom ak ñi nekkoon ci ginnaaw sëñ bi yëpp ak ñi nekkoon ci ginnaaw sëñ bi doon ay wàlliyu kamaal ak ay saalixin ak ñu baax doon ay góor yàlla fees dell ak leer ci koo xam daanaka ñeent fukki at ak nangam nga am mu fexe ba redressé loolu lépp moom sëñ Modou Moustapha nga ni kan mooy waajuram ñu ne soxna Aminata Lo nga jëlaat Cheikh Mouhamadul Amin Baara kuy waajuram sëñ Touba soxna Aminata Lo nga xam ne moom it 45 ans la dund dañoo wax ni mooy ki njëkk a jurub sët bi sëñ Touba njëkk a gis danoo wax ni mi ngi bàyyeekoo ci sëñ Baara am na ñu wax ni ba ne bokk na ci ëpp lañ bu njëkk luñ bind it ci yoonu murit te moom ak gis nga moom it ak njàngam nam demee ñu ne kuy waajuram ñu ne soxna Aminata Lo waaw nga xam te ni kon barke moo am solo waaw la tax moo xam mooy barke moo am solo bëri le amul solo barke le moo am solo soxna Jaara it moom it ñeenti bant la ko suñu borom may kenn ki moom bi mi ngi faatoo xuru Mbàkke ñu denc ko fa boobu soxna Jaara wàccewul kon kooku daanaka soxna Habibu ku ne xam ne kon ay atam bëriwul Sëñ Habibu moom it dañuy yóbbe si moom lañ wax ni ku dem barabam ca ndajooram xaw ma càmmoñam dama ci bañ a am njuumte ñaar yooyu daal benn la si boo ko loo fa ñaan suñu borom defal la ko yàlla dogal dem naa ba yegg fa ñaan fa ndax soxna si ku ne xam ne ni dundam li si ëpp lu ko fa mu ko dundee muy xuru Mbàkke waaw xuru Mbàkke nga xam ne wax na ni ku fa dem suñu borom faj sa aajo lu fa ñaan suñu borom defal la ko fa
ba ci sàkket bi nga xam dañuy demal ci teggini soxna jaara comme li nga ko waxee sàkket ba yaag mbir yooyu yëpp fa la xew woon moom Xuru Mbàkke mu am solo ci histoire yoonu murit. waaw macha allah nga fàttali waa ji sàkket bu waaw sàkket ba mi ngi noonu nga fàttali ko bu baax loolu lépp dañuy yóbbu ci tegginu soxna si ak yargum yaru ak dalgum dal ak yàgg sàkk ngërëm ba suñ boroom fay ko ak Cheikhul Khadim suñu waa ji ndax li ma waxoon ci ginnaaw Soxna Anta Ndiaye mooy sabab bi tax moom mu ñëw kër sëriñ bi mu ñëw kër Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali doon ko bëri woon daraja bëri woon maqaama lool borom xam bu ne di ñëw si moom bëri woon ay dongo lool sax kon xam nga ni jigéen ji nga xam te ni day liggéeyal boromam ci sëriñ boo xam day jàngale kon loolu metti la loolu boo rafetul jikko amooy teggin yaruñ la fan la war a yare bërëb boobu doo fa mën a nekk ak dongo ni mu bëree solo waaw soxna nag di foofu la ne dañoo wax ni bañ ko muuree muy ñëw moom soxna si fas wañ indi woon soxna si toogu sa dafa dox ba yegsi waaw mooy façon ko doon yóbbu waaw nee nañ ci nettali soxna si toogul ci kaw fas yi dafa dox ba yegsi ci biir kër Maam Mor Anta Sali can gooyet am nañu wax ni am na lu mu ko jënne defaat ko addiya waaye dañ see warante waaw ndeysaan bu doon ci jamono jii koo takk denc ko bu bëggee oto sax du wax oto bu baax lay bëgg nga jël si ko wala du dem boo tax bu dee oto bi da ñeent nit lay def wala juróom wala dañuy taamu bu dee fii dañuy taamu ay oto yu bari gis nga mag yi ñu sol ba mu fees kon maanaam jot na jikko yooyu ñu dellusiwaat dellusiwaat waaw nga xam te ne moom fas la ndaamaar gën ko indi mu yéeg ca yéegu ca mu ñëw ci kër gi jaare ci loxob Soxna Anta Ndiaye Mbàkke ñu jox ko Maam Mor Anta Sali moom soxna si mu liggéey fa liggéey bu am solo di jëfe ndigalam di bàyyi ay tereem xam ni kët fii moom dafay war a liggéeyal boroomam ndax loolu sax dañuy yóbbu bañ dem si bi nga xamante ni moom amal na waxtaan moom Soxna Anta Ndiaye bi nga xamante ni moo ko fa jiitu di waajurum Maam Cheikh Anta maanaam dañoo toogoon bis ñoom di waxtaan ci li nga xamee soxna si dañ koo yar mu am yi teggin lool sax te loolu dañ koo bëgg si nit la sëñ Touba waxoon Maam Thierno ko lay lisaanaka waxal baka maa ila axiri mu ne ko boo bëggee say mbokk bëgg la da ngay fexe bay booy wax ak ñoom nga wax ju neex da ngay dégg olof Njaay di wax naan wax ju neex sarax la waaw loolu loo xam solo ba nga xamante ni Soxna Anta Ndiaye nee na ko man de danaa fi jur ab jant Soxna Jaara ni ko bu subaa dinaa la tontu xam nga mënoon na ko tontu ca saasa waaye loolu dañ ciy wane nit da nga war a am xam ni ngay waxee loolu la ko may moom yaru gum yaru ci daara ban xëyee it mu toon mu ne ko bu toon li alxuraan wax ni ab yonent doon ñëwati si ginnaaw ma ni danaa fi juróom yonent waaye danaa fi juróom asamaan te ku ne xam ne asamaan waaw moo yilif weer yilif jant ma Soxna Anta Ndiaye moom it liñ ci déggee moom it moom yar buñ ko yar moom it ndax it ba Maam Cheikh Anta gane àdduna moom moo jël Maam Cheikh Anta ni ko demal jébbal ci Sëñ Tuubaa kon loolu leneen la loolu nag moo tax nga ni waajuru jigéen dafa am solo ci doom ndax moo ko mën a orienté ba ak dundam réussir lii daal mooy li nga xam ne mën nañ ko cee wax ba buñ amaatee sëñ Mor am lu mu gisaan ni mu sànni ko ci ñu ñëwaat insha Allah kon xam naa si Mor dañuy ñëwal bu baax a baax rek ci wasiir Soxna Penda Diop ndax boo xoolee Soxna Jaara digganteem ak borom këram la fa xew lépp ba tey ji mu indiñu asamaan maa ngi wax jant ba asamaan rek ndax asamaan moo tiim jant tiim weer kon ba indiñu ci tey asamaan muy Sëñ Tuubaa ba pare mu am ay moom sëñ mag bi mu am ay ndénkaan yoo xam ne jëme na ko ci soxna yi maanaam ci ku ñuy wax Soxna Penda Diop waaye soxna yëpp dañuy am devoir daal ci jariñu bu ko defee nga ñëwal ñu bu baax ci soññe yooyu ñu mën ci yaatal jërëjëf suñu Cheikh naa ci kàddu yu am solo yi xam naa damay dugg si ci tomb bi sëñ Bachir waxan sànq bu ko defee wasiyatu Soxna Penda Diop bi waaw bàyyi ko sëñ Bachir mën te yaatal baax kay waaw moom dina ko mën a ne kalaama mooy gën a set macha allah yëpp am solo macha allah ci li nga wax sànq bu ñu ko tënkee lépp day dem ci benn baar rek muy makaarimal axlaaq jikko rafet moo ci soxla lépp ci la dem ndax boo delloo ci histoire sëñ Touba bi muy way yonent bi sallallahu alayhi boo lu jiitu loolu sax mooy alxuraan ci gàtt ci jëmmam bi muy tagg yonent bi tagg ko ci maami baax tagg ko ci askanu baax waaye ci jikko ju baax la ko bi alxuraan bi yàlla di tagg yonent bi ci alxuraan
ci jikko ju baax la tudd ci yoon wa innaka la ala xuluqin azim xasida bu bayit aaya boobu sëñ Tuubaa jël na ko def ci bayit ak as xasida ak muxaddama ramdah wa innaka la ala xuluqin azim macha allah nga delluwaat ci histoire ba tey sëñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ber génn ko ci nit ñi waaye foo lu ci bëri foo dégg da ngay dégg mu naan la jikko ji lay tudd waaw jikko boo xoolee ci jësbul xulub la mu ko wax waxu akmalu wara xalxan wa xuluxan zahara ndeysaan wala mislu xatu lam yura wala yura fi chien sëñ Tuubaa loolu la ma wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi kee may wax moo gën a mat la mbindeef yëpp bind ak jikko moom rasulullah nga dégg ca jaale bata mu wax ba tey naan Seydina Muhammadin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi loolu gisoo ni nga koy leeral loolu mooy bind ak jikko kon makaarim axlaaq mooy lépp nga gis Sëriñ Tuubaa jëmmi boppam loolu lépp damay mu xaddama laa damay ci jikkoy soxna si ngir mën a am ñiy déglu mën a xam bu baax a baax cosaanul jikko ju baax li mu mën a def ci bis Sëriñ Tuubaa bi ko sëñ Musaa Kay wëcc xes dëkk boroomam da ngay dégg bi muy wax ba àgg ci jikko yi ñun mën a royee ci jikko ju baax mooy def ni melewu Bàmbaa ngi waaju ko xamul na dégloo te roy reelu jikkoom ya ndax moo xam boroomam ñooy ko kon sëñ Musaa Ka lan nga bëgg a wax mu ni bu njëkk mooy di jox aji laaj di dimbali dëkkaale du tooñ ku tooñ mu jéggal ngir boroomam ndeysaan di jox ku ko bañ di woo ko fañ di neexal safoo ko ko soof ku dul kuy may boroomam safoo ko ko soof ku dul kuy may boroomam maanaam sëñ Tuubaa moom boolu mooy sa boroom rek moom amul la yow jafe-jafe wallaahi mu ni teg ca di faj aajo di xam lay mbóot di seexal di génn nag ruu ci tuskare di jox boroomam teg ca nag di fekk ku ñëpp xeeban ay cosaanam mu fal ko ful ko tafal ko mbooloom boroomam di fekk am murit bu dof bu tilib firul baa mu fóot ba mu set tafal mbooloom boroomam mais loolu mooy jikko sëñ Tuubaa ci kaw gis nga jikko yooyu mu tudd rek di jox aji laaj mooy ku ñëw mu jox la di dimbali dëkkaaleem du tooñ ku tooñ mu jéggal ngir boroomam nee na loolu ay jikkoy kaw la waaye jikkoy biiree nag mooy du digle lu bon du déglu ku dul boroomam ni du mooy ngir tiit du beew ngir bég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale ku dul boroomam dem ci biir muy wax naan du dox di nelaw ci ay lal du cey kii du lekk ba regg day mus ngir boroomam du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam du dégg noot du baab kàppar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam du tab jëda tiib du wute mosul du maamu du gabru bis du weeru julil boroomam yéexal wenn waxtu Moustapha Fall la koy wax raw ma noonu la ko waxee ba ca nga xam ne ci biir sax day daaw fu ñuy raaseetu waaju mel ni mii mër di ko waxee noonu loolu mooy jikkoy sëñ Tuubaa yi nga xam ne tudd na ko macha allah soxna si nag ay jikkoom noonu la melam maanaam jikkoy sell ndax boo demee ci irwa minanul baax xadim mu Cheikh Mouhamed Bachir usurandoo doo ko ciy way di ci am ay di leeral li nga xam ne moom nga wax ci soxna si muy ay jikko yoo xam ni soxna Jaara làmboo woon na ko ci ay jikko mooy daf cee bokk mu ni soxna Jaara bokkoon na ci ay jikkoom daf ni wa kaanatil waalidatu soxna jaaratu Mariama Bousso radiyallahu anha saalihatan soxna Jaara loolu ab jikko la saalih nga xam ne lim yëpp dafa koy lim après sëñ Basiru benn na ngeen ci détail saalihatan soxna Jaara ku saalihatan la waaye xafiifatan moom soxna Jaara dayyinatan moom soxna Jaara kasirati salaati wa sawmi wa sadaqa nga xam ne ñeenti juróom yooyu ma tudd rek benn bu ci nekk rek day maanaam tënk na li jikkoy soxna si yëpp ku yiw la woon tey da ngay gis yonent yi am na ñoo xam ne bi leen yàlla tàggal Alxuraan def ni ñooñ ci ñu si yàlla ñu leen bokk ñu yiw ñi wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihiin martaba baa waaye day na tan maanaam soxna si ku fonkoon diine la waaw diine muy kasiratu saw mi maanaam ku daan bari lu muy koor la muy bëccëg waaye nag waa kasiratu salaati ku daan bëril ay julli bu ñu waxee nag ni diw bëri nay julli nekkul ni juróomi waxtu yi moo tax ñuy wax léegi mooy juróom fukki julli yi mooy say nawaafil yi ngay def guddi gi ak bëccëg gi soo boole day mat juróom fukk soxna si nag daan def loolu di wóor bëccëg di taxaw guddi boole kook nag bu xawee dal lu tuuti balaa peut-être set mu yeewu root ndaa yi ñi nga xam ne ñoo la bokkaloon sëriñ bi ñoom ñëpp ba pare
teg ci moom soxna si si nekk ci àll bi di jàppale su dongo yeeg yëpp moo tax naan soxna jaara su aayee dongo yi rakkaayu day day dóori waaye kenn du fay foofu moom am na solo moom am na solo maanaam li muy yendoo ci ay koor di ko fanaana ci ay julli terewul mooy njëkk a jug ñëpp bu paree li ñim séqaloon borom këram ñëpp waroon def mu boole ko defal leen ko loolu moom ba pare boo xoolee li ngay wax noonu ci jikko yi ni ñu war a royee ci soxna si mooy loolu boo xoolee tey ji dafa mel ni comme yàlla ak yàlli noonu mu doon doxee ak tey suñu doxee tey ji dafa mel ne sore na bu baax a baax moo tax war nañu xóotal bu baax ci surtout foofu nga toll noonu bu ko defee soxna yi mën ci jàng bu baax a baax dina fi jugal tontu pour leeral ko yu bari leeral lu bari incha allah ndax soxna léegi moom dama yàlla jégal waaye foppante asib ak yooyu diggante daal ka alxatir waaw ndax sëñ Bassirou day nekk ay caméra moment nga fi am nag di àggale ci seen diggante mu ni li muy yooyu yëpp li muy yéeme nag mustaslimatun li rabbiha maanaam ku daan bëri lu muy jébbalu ci boromam mooy al istiklaam mu nit ki léegi da ngaa war a toog ba mu yàgg sax nga toog ba mu yàgg nga ni kat man maa ngi nga yeesalaat sa dugg ci yeesu ndax man ngaa def ndaw lu la ci comme ni sëñ bi naan sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati manaahi tubta lahu min jumlati shaqaa'iri ma'al kabaa'iri min damaa'iri waaye la ca gën a xorom nag mooy ba mu waxee ñaanee loolu daa joxe résultat yàlla ba ca bayit ba maafiru lixfir kulla maa taqaddama maa taxarama baynahum xam ne yeesuwaat ba yees tàq loolu li ñu koy dégg li ñu ciy déggee mooy suñu borom saabu jéggale nit dana ko may wërsëg dana ko may xam-xam moo tax suñ lam teg mooy fahamni al ilma wa sinni ilma taalluman wa adaban wa fahma la ilaha illallah macha allah yàlla ma dégg topp macha allah day duggaat rek ci waxi sëñ Bassirou ji mooy mu ci biir lépp waaw mooy ci léeg-léeg nit ki yeesalaat ak jébbaloom ci boromam ndax nit ki lu ko génn ci diine man nga ko bañ a xam yow yënga ni ngisal rek bokkaale la ngisal xamante ni bokkaale ñaar la mooy ngisal nag mooy bokkaale bu ndaw bi ñu mel noonu rek day tax léeg-léeg nit ki bu dogam yàgg mu yeesalaat leen soxna Jaara ku daan def loolu la te ngisal googu ma dox li si ñaan wa rubbama ibadun qad afdada laxsatul xaqiir kon loolu day wane ni ngisal ñëwagul nga def jëf ju baax rek nga xool ko nii rek suñu borom màbb na lépp waxuma la nag nga koy def ngir nit ñi gis moom dafa jéggi dayoo ay mustaslimatun li rabbiha tey wax na ca qaa'imatun bi waajibaati diiniha mooy li sëñ Bassirou waxan ca njaalbeen mooy xam-xam ak jëfe mu kon moom fee def ni pour fonk diine la waaye bi def ni day taxaw li ko war ci diine yëpp da koy def loolu moom mooy diggam ak boroomam waaye nag mu ñëw nag ci diggam ak sëriñ Mamar bi nga xam ni moom la ko suñu borom boole la te sëriñ Bassirou leeral ko léegi mu ni wa fii ma baynaha wa bayna anti qariniha teg ca nag moom bi mu paree ci diggante mag sëriñ Mamar Sari mooy diggante bi nga xam ne topp na ko nekk ci ay bëgg-bëggam ndax soxna Jaara ku ne xam na ni li ñu nett lu bëree bëri Xuru Mbàkke ndax foofu la gën a yàgg comme ni ko sëriñ Bassirou nett leen foofu la téye woon sëriñ bi sàkket yi muy taw ngelaw lu bëri sëñ bi fatu ci biir fekk waxal na ko pour mu téyel ko waaye soxna si dafa fanaane taxaw ba bët set bi sëñ bi génnee di yeesu ca fajar ga ci la ko laaj mu ne ko yaa ma waxan jàppal taw ko ma bàyyi moom soxna Jaara tamit da nga ciy dégg ba tey ñun la fonk digalu sëñ Maam daan na yegg ci ba ci bis bëgg na koo tàngalal café waaye amul mattama muy lob ba mu daan yor jeex na bi mu xoolee xool amul mu gis gaal gi nga xam ne moom moo ko moom mu xar ko ngir la bëgg cee tàngal café ndax soxna Jaara mas naa jël aw simiñ di xar gaal ga ngir booba bëgg a tàngal café bi rek sëriñam moom sëñ Moussa Ga fa wala waxkat yi nekk li wax loolu tamit ci jikko yi soxna Jaara la bokk ñi nga xam ni sëñ Bassirou nekk na ko bi ci des nag moom mooy ni mu daan yare ak njabootam loolu xañ na ak seekuñ ci waaye bu dul sëñ Bassirou tamit dafa am beneen woykat boo xam ni dafa wax ay melo yoo xam ni moo gi soréewul waaye lépp day leer la waat rek ni soxna si jëmm ji nokkat ndax daf ni am na ay mbir yoo xam ne boo déggee jikko ji da ngay xam ni lii jikkoy soxna Jaara la ndax daf ni lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin ba ci njëkk mooy sawmu salaatu du'aa'un summa istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhazabatun tiyibul kalaami wa maa bil xawli migzaara nga xam ne lii nii rek bu ñu ko jëlee ni journée mondiale de la femme lii leen di jàngale wax dëgg yàlla wax ca kaw ci olof mooy nee na soxna si ku mën a julli la ku mën a woor la ku mën a ñaan boroomam la ndax boroom suñu boroom dafa bëgg koy ñaan waaye ku daan bëri lu muy wax astaghfirullah la moom soxna Jaara jikkoy ci tegaat nag mu ni sabrun ku mën a muñ la
xayaa am ku bëri kersa la bëri kersa am nee nañ yàggal na ci bi mosaa gis sëñ Mamadou Sall war a génn mu séen ko day sukk ñaari bëti oomam ba sëriñ bi génn ba doxee soxlaam soos doo ko jóg sabrun ku mën a muñ la mooy ku ne xam na ni jamono boobu neexul woon ak nekk ak donga yi ñun ñëpp ay donga la xam nañ donga ni mu naqare nekkal waaye mu teg ca ni axlaaqun muhazzaba mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi nga xam ne soxna Jaara yor na ko bokk na ca nag mu ni tiibul kalaam ku teeyal ay wax waaw maanaam lu ñu taamu jigéen moo ko xam ne dafa teey ay wax moo ko xam muy wax ndànk muy gën suñu jigéen léegi waaw boo tolloo ci àll bi dégg kàddu soxna Jaara waaye li ñu ko daayale nag mooy wamaa bi la xaw li mu zaara muy li gën a gàtt sax mooy xam nga dafa teewoon ay wax waaye moom mu tënk lañ soxna Jaara sax ku néewoon ay wax la sax lu ko far néew la waaw moom maanaam farata nga koy dégg muy wax loolu day tegtal rek ci tënk sëñ Basiir bu ci amaatee ci mën a leeral ci jikko yooyu nga xam ne wax nañ ko jikko yooyu ci soxna si nga xam ni ñoom borom xam-xam dañ ko war a def chaque jamono ji ne ñu koy def tem ñu koy def tem waaw di ko def journée mondiale de la femme. journée mondiale de la femme jàngale ndax. journée mondiale de la femme ñu ngi lay indi ay références yëpp sori na. dafa sori. sori na ay dem ba. te sax boobu maanaam soxna su ci mel na war a mel. ñooñu maanaam ñooñu duñ ay référence am. maanaam gis nañ ñu bari ñuy woote woo ak féministe. waaye dafay mel ne loolu dafay sori lool ndax bu ñu xoolee soxna Jaaratullah ak ñun suñ culture ni ñuy dundee ak li ñu bëgg suñu àdduna ak suñu àllaaxira soxna Jaara képp dafa doy sëkk àdduna sépp sukkandiku ci moom ngir jagal société bi ndax jigéen mooy société jigéen mooy école te soxna Jaaratullah lépp lu baax rek daje na ci moom kon ñi nga xamante ne ñooy woote wa loolu dañ leen maanaam wan rek ñu xool ki nga xamante ni moo ñu gën a jege ba pare dajale mbooleem jikko yu baax yi nga xamante ni lépp loo xamante ni soxna dana ci nekk ni muy juddoo ba ni muy gënee àdduna soxna Jaaratullah dafa doy sëkk nga mën koo jànge ci moom te da nga réussir sa àdduna ba pare mucc sa ëllëg yawmal qiyaama bu ko defee Sëñ Basiru nga daal ci ñëwaat rek tuuti ci yaatal jërëjëf sëñ Marsal kàddu gi am na solo waaw loolu lépp rek mooy màggu mbir soxna Jaara waaw ndax dañoo wax ni bépp mbir boo gis mu am njariñ rek day bëri tur ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñ borom bind moo ca gën lim yor ci tur ëpp na ñaar téeméer ba ci suñ borom ci boppam waaw suñ borom bi jëm boppam ku ne am na asmaul husna ku ne xam ne ko loolu tur yàlla la waaw tur yàlla Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar it ku ne gis nga ni mu bëree tur waaye soxna Jaara mii noonu la bëree ay tur day di ñaan Mariama Bousso maam Jaara ñaan ko borom Poroxaan ñaan ko soxna su baax si xeet bu sa baari xeet tur wu ne rek ñu ngi koy wax te soxna Jaara lañ xam ci soir sëñ mag bi daal ni fu waaye mën a nekk baax na waaye ku ne xam ne ni Poroxaan moom ku fa nekk benn nga fekk sëñ bi wala sëñ ba fekk la waaye du yéex waaw fu ne lay yàppale waaye foofu moom déedéet moo fay demal boppam ndeysaan macha allah soxna Jaara moom nga mën a xam ni la ci histoire ginnaaw boo tuddee yonent bi ak suñ borom mi dimbali suñ Tuubaa ak waa ahlu Badar dañuy soxna Jaara rek mooy kii participer ci liggéeyub suñ Tuubaa waaw loolu doy na ci sëkk ndax ci nettali nañ moom moo ko génne woon ca bërëb boobu ñu ko dugaloon loolu jeex na loolu tegtal la si ndeysaan ci sabru gi mu wax ku ne xam na ni xaaju ngëm ñaareel bi mooy muñ inna allaha maa sabirin suñu borom ñu àndal mooy muñkat yi bokkul nag lii muñub sénégalais nga xam mbir day xew ba noppi ma ne xaaral ma muñ muy dangaa dem ba ñàkk pexe daal di muñ ñàkk pexe waaw foofu moom muñ fa bëgg muñ soxla si nag dafa muñ weesuwut yow sa borom kër muy taw di ngelaw metti lool ba pare nga doon ak soxna ndax soxna ni mu néewee doole nga jàpp sàkket ba asamaan set sa borom kër génn julli ji fay romb la fa loolu ku mënul muñ mënu ko julli gii suñu borom digal ñu ku ko mënul mënoo ko kon ci jikkoy tedd yi mu wax moom yemul ci julli juróomi moom daa yemoon bay julli juróom fukki julli yi moom soxna si kon loolu liñ ci tege muñ gu mën a muñ ba pare doon koo xam ne day yendoo day yendoo jaamu yàlla ak di liggéey imagine ku xam ne journée bépp da koy liggéey waaye guddi gi muy taxaw di ko naafila wax nañ nag bokk na ci ni fi Sëñ Tuubaa gën a jàngee ak julli guddi muy sëñ bi da daan gis sax guddi rek soxna si la si jaaree taxawal di julli waaw te xam ne dañoo wax ne bokk na ci yoon yi gën a gaaw a jëm ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lu mel ni julli moo xam nga koy defee ci mbooloo ak lu mel ni taxaw julli taxaw guddi di julli waaw xiyam la
te moom day xiyaamu léegi te loolu dafa bokk ci jikko yi sangu yu tedd yi waaw jikko yooyu da nga ciy dem di ci dem di dem am na ku naan sëñ Massamba Mariama di mooy waajuru soxna Tàkko Jóob mës na gis ci jamonoy tàngoor mu gis soxna jaar dem ca teen ba di duy dox muy testé soxna jaara taseeg moom daal di tuur ndox ma doo doon xool soxna si ni muy comportement muy ban melokaan lay nan lay réagir soxna si daan ni tekk daan mu wax mu jéggal ko ci saa si ànd ak dal daan ni ko lii soxna xam naa sëñ maam moo dina ko mën a jëfandikoo daal dem te boobu ndox daa jafe woon lool ba pare mu doon jamonoy tàngoor ci la xam ne soxna jaara mi ku mel ni moom amul waaw loolu misaal la si waaye loolu it ak tegtal la si ci jikko yi soxna si yu tedd yi macha allah mu mel ni ba ci loolu sax muy wàllum julli goo nga wax mën na cee dugg sax sàcc ci tom muy wàllum yar njaboot ndax loolu nee nga ku baax ki mi ko gisee ci moom loolu sa turandoo Cheikh Mamadou Bassirou da ko nekk wala ci waaw ci mi nan sànq loolu tax mu tax ndax ngay dégg mu naan bi muy wax ci wa kaanat rabbi awlaadaha ala diin wal murut wa tahaara wa kathiru ma taxki alayhim xikaayatu saalihin wa taqul lahu min da bi saalihin xiyaamu lay maanaam bëriwul na lu mu daan toog ak njabootam di leen nettali naan leen gaa yi baaxee kër di taxal ñu raw dañ daan fanaane taxaw guddi julli nee ñu boobu sëñ Tuubaa bi mu ko déggee motagul a dal jàng ci zahir maanaam booba 7 ans waaye sëñ bi bu guddi jotee da daan fanaan ca biti taxaw ba bët set ngir di fanaan reen loolu tamit dem na ba tax gis nga taaw mu baax ba sëñ Mamour Diarra daana naa bi la téeméer rakka boo demee ba tey ci dëkkam Mbàkke Xewar ñu wan la xam ko daan taxaw sëñ Tuubaa ji boppam it ku ne xam na ni guddi gi daan na ko taxaw ndax dox na ko ca Matlabul Fawzayni waxab leen xiyaama fi layaali sama bi naxa bilikma taxaw guddi waaye bëccëg gi tamit nanga may ma koy yendoo wax macha allah ak terewul ci biir julli gi ba tey ni mu ñaane yàlla suñu borom sàkk xam nga ku ci nekk fi mu ne boo xoolee dëkk boo mënta gis bañ koy sàkk boo muy dul li ca ëpp am koom moo taxoon borom sàkk ko waaye nag Cheikhul Khadim nga xamante ni ci yarin boobu ngay wax nga xamante ni lu bari jàng na ko ci daanaka lépp jàng na ko ci waajuram wu tedd wa Soxna Jaaratullah mu dem ba sancub dëkk ngir jaamu yàlla ba pare ñaan bu baax a baax suñu borom defal ko dëkk boobu muy Touba mu defal ko dëkk boo xamante ni dëkk bu ñu taxawalee la waxtu juróomi wala des na fii jamaata tuqim salawatul xams moo tax bi dafa jaaxal kii moo tax bi corona amee dëkk yëpp kenn julleetul ñëpp a tëj boo nee na tubaab am na julli mu des waaw dafa yaatu moo tax buñ demee tuuti rek ci li ñu doon wax ci ni ñu war a royee bu baax a baax ci soxna si ak sëriñ bi nga ñëw rek tuuti ci wasiat soxna Penda Diop bu ko defee waaw loolu balaa loolu sax suñu Musaa Ka daa amoon waa joo xam da ko waxoon soxna si dañu ko ummul xadimi rasulillahi jaddatuna maam jaara buso semmal jaaratullahi dem leen ziyaara ji sun maam jaara xud watina roy si yëf la fii Poroxaan cey jaaratullaahi ngir moonu won kun doyloo doy rasuulu te doy rabbul waraa Cheikh Bamba jaaratullaahi doy loo lu dul doy Cheikh Bamba ñu doy abadan te moo doy xayru xalqillaahi billaahi ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moo yonante bi Sëñ Tuubaa la doy loo waaw loolu ku ne xam na ko daal di ceg daal ni ko jaajëf te jaajëf te yaa jëf-jëf ju tax ba nu xam ku kenn xamul moo di xutbul xalqi billaahi taajul karaamati fii diiwaan yi moo ko yoroon tijaan ak xaadiroog naa jaaratullaahi raayaw ngëneel la wàcc diiwaan ak dogal ya fa am sax doo ma yor lépp yow maam jaaratullaahi ku ne xam na Sëñ Tuubaa moom ca kaw mooy commandé waaw moo tax ma ne ko raayaw ngëneel la wàcc diiwaan ak dogal ya fa am sax doo ma yor lépp yow maam jaaratullaahi waa mulk ak malakook ak pay xaras sax Cheikh Bamba lañ daa safoo yaa jaaratullaahi yaa doon saw turandoo Mariama yaa ko fi roy yaa seere kun fayakoon jaaratullaahi seereel nu yaa bëri ay ndam yaa amit jërëjëf yaa boole baatin wa zaahir jaaratullaahi daal ciy teg mooy boo xoolee dund soxna si dañu ko yaa doon aminatun yaa doon asiyatun yaa doon fatimatun maam jaaratullaahi loolu moom kenn du ko weddi daan ko yaa boole ay ndam ci biir ak biti yaa mataroy di feeñ sa mbuur faw jaajëf jaaratullaahi yaa rafetub juddu loolu kenn du ko warante yaa rafetub juddu yaa dis gor te yaa ami may barkeel nga sell cosaan maam jaaratullaahi suñ maam Moor Jaara borom saam soxna si mooy waajuram moom rek la Sëñ Tuubaa wax daan ni kum xam dugg na si biir bàmmeel te tooñul boroomam benn àq wala benn mbindéef
mu yoral ko ak moom sëñ Maam Jaara bu moom la sëñ kii sëñ Maam Mor Jaara borom saam moom lañ tuddee sëñ Saam Mbay borom saam magi mag waaw sëñ neen moom la xam koo xam ne dugg na si biir bàmmeel tooñul boromam tooñul moromam loolu yombul de te kuy waajuram soxna si waaw moo tax ma ne ko barkeel nga sell cosaan Maam Jaaratullah yaataaru yaatabe am tiitar te dee su la xas doo tooñ te doo sol te dee su la tooñ jàmbaar nga billaahi mu ne ko yaa dëddu duniyaa daawoo xëy di waaj abadan di woote xalal di wuti alal yaa saw bay rooti billaah sàqab yaa tax bëriw yiw xeb-xeb sa fi dex sa ndaayu fees yaay taraawi billaah dangaa lewet yaatu xam ngor xam teraanga jumat xam yàlla xam yile jaajëf Jaaratullaahi waaw soxna Jaar daal mi ngi noonu daal noonu nga koy toppee di ko toppee nga xam ne si Musaa Ka wax na ko lépp daal loolu lépp liñ ciy déggee muy ak ay jikkoom yu tedd ndax wax nañ ni am na bis muy toggal maam war a dasali laax maam war a dasali xaw a yàkkam ci dem waaw ba sax xawoon na ko gàntal waaye soxna si woy di ko togg maa war tombe maa war a yéeg na ci façon ba dem waaye téewul moom togg na ko ba topp ci tànkam ba yegg ba jox ko waaw nga xam ne loolu li ñu si dégg mooy ngërëm jeex na jigéen dangaa war a sàkku ngërëm gis nga jëf ji nga xam ne sa borom kër dala koo digal ak jëf ji nga xam yow yaa ko coobare def ko ba mu bég si ñaari jëf yooyu mën ñoo yam soxna war ngaa xool li nga xam ne sa borom kër bëgg na ko nga xam ko te sàkku ko ci yow nga def ko soo ko defee fi ne nii maanaam tiitaanga yu mujj amee rek lu mu ca ñaan suñu borom dala koy def te sëñ Baara daan wax ju am solo dañ koo laaj ne ko ñaanu wàlliyu ak ñaanu waajur ak ngërëmal waajur lan moo ci gën a màgg waaw liggéeyu ndey lan moo ci gën sëñ Baara daan ni ku sa waajur gërëmul doo dox ba te say wàlliyu la ñaanal waaw loolu liñ ci déggee kon nag loolu li ñu si déggee liggéeyu ndey dafa am solo ci doom kon ku ne xam na ne soxna Jaara liggéeyal na Cheikhul Khadim moo tax gis nga tey résultat bi bépp ni mu mel ci résultat bi li ma la wax noonu ci Wasiyatu Soxna Penda Diop waaw ci résultat bi loolu mu def lépp tey loolu dañ ko si laal ndax ku ne xam na ni soxna si ba mu fi jógee léegi daanaka def na téeméer at ak juróom fukk ak juróom-ñeent 159 ans 1866 ba tey loolu la booba gaaw xam nga loolu yàgg na te teewul gis nga turam mi ngi dund ba tey mi ngi dox ba tey te noonu lay wéyee di wéyee ci histoire it ku ne xam na ni moom lañ mën a tudd ci jigéen joo xam ni dafa am bis bu toll nii ak Porokhane ni mu soree fa mu féete nit ñi di jógee fu nekk di fa dem waaw loolu leneen la moo tax it loolu lépp da nga si day toll nga xam te ni maanaam mu doon way woo xam ni way wu am solo la muy Wasiyatu Soxna Penda Diop nga xam te ni mbooleem kuy jigéen rek war nga cee jële référence ak jikko yu tedd nga xam te ne alayka bi shabri wa taqwa rabbaki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki loolu lépp day delluwaat li sëñ moo doon wax sànq ci soxna si nga xam te ne daan toog di jéggalu borom subhanahu wa taala ak muñ gi amee woon nga xam te ne dala dénk ngay muñ ragal suñu borom moo xam ci biir moo xam ci lu biti mooy boo weetoo boo nekkee sa néeg wala nga nekk sab saal doonte kenn gisu la waaye xam nga ni suñu borom mi ngi lay gis nga ragal suñu borom bàyyi ko xel ba tax doo def dara lu suñu borom di tere waaye lépp lu mu digle nga góor si kamtalaay kàttan di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili sawi rasaari maam day bëgg jamono ju ne ngay farul di tuubal sa borom waaye di jëm ci ñi nga xam te ne ñooy way jubi waaye duumi alal xumuli wa tasaturi wa tax fii sawri ko dëhër suri waxoon na ko sànq day bëgg nit ki giim am sutura maanaam jigéen daa wërta bëri xabar daa war a doon ko giim ànd ak dal waaye bëri sutura waaye doon koo xam ni ku suufee ak kàddu lay doon soxna Jaara bu baax waaw mi mu suturaale sëñ bi ndax xam na ni bu fekkoon daa génn daan ni gis naa sama doom zahiran ci zahir ni muy julli wala muy wane xar baax su boobaa yoonu sëñ bi day kéemaan waaye dafa suturaal sëñ bi ba liggéeyal sëñ Tuubaa bi egg sëkk kem ni liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yegge ba sëñ bi ñëw ba ni lil Mustafa naweytu maa jëridu sunu toxara way nii Ahmadu dag mën foofu sax ndax jamono léegi da ngay gis soxna yi léegi seen doom waxuma dara mais bu feeñalee bëñ rek waaw commencé bu muuñee nga ne sama doom muuñ muuñ na waaw bu teelee taxaw sax ngeen taxaw na te gis nga te dañu nett ci histoire ne soxna Jaara moo sëriñ bi maanaam sëriñ bi mu demee ba am at
wala ñaari at rek nangootu la tëdd sax ci lalu soxna si moom ci sa jaar rek la daan nekk daal ci leen dëkk moom yooyu soxna si kon bu ko neexan di wër naan man ko sama tout temps gi kat jaaxal na ma gis nga li muy def bu doon jamono yi moom si internet yi yëpp moom dañu daal di wër moom li xale bi def daf ko suturaale xam na ni ki mu war a kii nii ëllëg moo war a téye jamono ndax ëllëg moo war a nekk borom jamono te borom jamono nag ay mbiram dañ koo war a di suturaal loolu jàngee seen Basiru mooy sutura yi nga xam ni soxna yi war nañ koo am tamit ci seen digg ak seen borom kër waaye nag surtout doom yi nga xam moom leen yàlla jox ndax suñ borom dafa su yonent bi day wax ni xàq waajur ni waajur amee àq ci doom ni amalee waajuram àq waajur tamit noonu lay amalee doom àq ba ci njëkk nag mooy waajur bu ne amal nga ko sa doom àq boobu mooy nga fexe ba tànnal ko soxna bu dee góor nga fexe ba sa doom ëllëg waajuram mu jigéen nekk ku baax loolu képp koo xam ne tànn nga ko bon ëllëg di nga ko nekk sa doom de bu dee ku jigéen tamit borom kër gi ngay tànn bu fekkee melu ni mu war a mel bu ëllëgee da nga koy yeewoo ji ak sa doom moom dafa bokk xaqul waalidi alal walad tànn nga ko waajur bu baax bokk na ci ñaareel ba tamit mooy bu feeñee jamono moom sa doom si nga fexe bu utal ko tur bu baax tur bu baax nag mooy impact bu baax a baax ci dundam léegi dañ koo xewal sëñ Basiru maa ngi jéegul sax fi nga dugg déedéet mën ta ñàkk fi nga dugg noonu dama am solo boo xam ne nit ñi léegi dañ koo faral def mooy nit day ñëw ñu tuddee ko turu zel waaye ñu tuddee ko turu zel am ku jug ci àll ba yàq tur boobu gis nga xam nga loolu alxuraan waxuma la da koo bañ waaye da koo ñaawlu doo demee ca xujuraat maanaam naan laa yasxar xawmun min qawmin asaa an yakuna xayran minhum wala nisaa min nisaain asaa an yakuna xayran minhum wala talmizu anfusakum wala tanaabazu alqaab la jël xaan teg bit sa la wax bit ñaaw ñaaw la ilaha illallah nga xam ne kon sàlloolu moom lu ñaaw a ñaaw maanaam nit ki tudd taxaa naa ko taf xës nag xës naa ko xës cheikh naa nga ko xës alxuraan nee na bit sa ñaaw na li ko moo ñaaw moo ni ismul fusuuxi ndeysaan maanaam turu kàccoor ngay jënd ki di ko wooy turu wax turu kàccoor kañ baax dal lii maanaam ginnaaw bu mu gëmee yàlla maanaam nit ki bu xasee nekk jullit kenn amatul droit di ko oowee benn turu bon ndeysaan loolu boo xoolee moom ci yoonu murid ci langage murid moom nit ki moom lu mu mën lu mu xeeba ci sa kanam danga koy màggal bu baax a baax sëriñ nga koy wax waaw sëñ bi nga koy wax kilifa gi nangam di daanaka même boo doonee yow ki nga xamante ni yaay kilifaam sax amaana nga yilif ko ci lu bari bari terewul yow da nga koy jël bu baax di ko teg ci sa kaw ngir màggal ko loolu daal na ma université bi ñu nekk ci wàllum infographie yooyu noonu defal benn liste boo xam ne ay murid la ñëpp ma bind sëñ diw waaw ndeysaan xanaa bi moom ñëpp sëñ yoon murid ñooy waxee nii waaw suñu langage la macha allah mooy alxuraan moo ne bi ismul fusuuq ba'dal iimaan kon nit ki moom bu xasee nekk jullit moom gëm yàlla waratoo ko woowee tur bu ñàkk yàlla nag ni ku def loolu te tuuboo ko ëllëg yow xamale ci tooñkat yi nga bokk ba man lam yatuub fa ulaa'ika humu zaalimuun ci boo ko tuum mooy boo ko tuumul te yonent bi nee na tooñ day indi ëllëg lëndëm ci bàmmeel ci bàmmeel musulmaatu dama xel nga xam ni loolu xale yi jàng xarit sax di jàng moo tax bàyyi xel mooy àqi waajur ci nga xam ni waral na ko doomam mooy turu baax woo su paree tamit bu matee dal jàng dala ko jàng bu demee ba dëgër bu ko mënee dencal soxna def ko ak lu mu ko mën a jàppale kon loolu sëñ Bass dañ ci doon duggee rek ci fi nga doon wax ci dénkaane soxna Penda Diop ni sëriñ bi bëggee jigéen di muñ am sutura da nga tudd ko léegi ci macha allah si Basiru mën na indiwaat baax ci li wax noonu yaatal ci baax a baax boo ko defee wasiatu soxna Penda Diop moom mën nañ ko moom day jar émission boppam sax ñu nga xam ne nag ji mën a am temps bu bëree bëri mën ko yaatal détaillé ko bu baax ñu mën cee jariñ incha allah boo defee da ngay sànni ay kàddu rek ci li nga xamante ni Sëñ Mor indi na ko ci wàllu woowu ñu tàggatoo waale ndax waxtu bi mel na ne xaw nañoo wax waaw maanaam ci sutura gi nga xam ne doog a wax dafa am solo fi ne nii boo xooloon ci ñi nga xamante ni nit ki bu amee soxna buy joteeg moom di jaamu yàlla danaa la fay làmbi loolu tey ji jamono ji soo ko waxoon nit ñi saaga la waxi dox ngay wax loolu lu mën a nekkee te loolu la tax boroom xam-xam ya wax ko mooy dañoo bëgg doom joxoo day am kersa waaw day am kersa ñàkk kersa yu njëgg na daal waaye nag am na nooy doxee sa diggante sa borom kër doom bi soo du mës a am kersa te kersa nee na mooy xaaju ngëm wala mooy xaaju diine fii ñu bëri dañoo yaakaar ñàkk kersa mooy bu nit waxee nga ne ko xam wala nangam maa ngi jéggalu ñàkk kersa mooy ci melo ni nga solo bu dee jigéen nga sol body wala nga sol zip bu gàtt bu dee góor it na nga war a soloo say awra di feeñ loolu lañ wax ni mooy ñàkk kersa ci lépp waaw te sëñ Sidi Mokhtar yàlla na ko suñu borom dool di njéggal ak ngërëm daa woon wax ju am solo
te ni ku amul teggin doo tekki dara ku amul yar doo yor dara ñàkk yor ku jaamul yàlla ëllëg jàmbu saa borom gërëm moo lay ram bu ëllëg waaw kon loolu ni ñu koy misaale mooy nit ki dafa war a am teggin soxna si nag teggin jooju da ko feesoon del ci digganteem ak maam Mor Anta Sali teggin yooyu dañuy yóbbu ba ci di sëñ bi wax daan ni ki nga xamante ni daa ami teggin day jige yàlla jige nit ñi waaye ki nga jige àjjana waaye ki nga xam daa ñàkki teggin day sori nit ñi sori sawara sori àjjana jige sawara waaw kon teggin mooy lépp lu am solo mooy lépp waaw ndax yàlla nañ ko suñu borom defal dara ji alxuraan xasida sant nañ bu baax a baax xam naa bu ñu toppee émission bi moom dana kéemaan jawaabu soxna Penda comme noonu nga ko wax rek xëy na bis dina ñëw ñu gën koo mën a yaatalaat insha allah rabbi taala waaw kon jërëjëf macha allah sant nañ baax comme ni ngeen gisee rek mel na ne li duuf ci nag wi lépp maanaam xajaloowul ci cin li moo tax bu ko defee dañ la bàyyi rek nga daal di gën a yaatal sa tàggatoo bu baax a baax bu defee ñu doole suñu waaw loolu de li ñu siy dool leen moom di ñaan suñu borom mbooleem kàddu goo xam yëkkati nañ ko ndax innamal a'maalu binniyati yéen a ji mooy jàllal lu baax si yonent bi ne na man dalla ala xayri fa lu misajir faari ku tegte lu baax saa bu ko nit ki defee rek day mel ni yow la rek te lépp loo wax ci lu baax bu ko nit jafee yow da nga am ca tiyaaba ji te loolu day dugg ci as sadaxatu jaariya investissement waaw investissement te ku ne xam na ni nit ñaa ngi investissement ci lu ne may faral di wax ni képp koo xam ne da ngay dund te suñ borom dogal faatoogo da ngaa war a góorgóorlu si jaamu yàlla góorgóorlu ci jéggal yàlla si naaw di sëñ bi di wax naan na mu ko waxee woon ca Masaalik ña nga xamante ni maam dañ fay jóge lañ gën a bëgg mooy dellu siwaat àdduna ngir jëf ju baax moo xam julli la moo xam lu mën a doon boppun delloo seen bàmmeel mën leen a jëriñ yow mi nga xam suñu borom dimbal na la nag nga am jàppande gi loolu war nga see góorgóorlu xam nga ni sa suñu borom moom doo ko jéggal mu jéggal ndax am na ko ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent bi buñ defee bàkkaar mu ne ko suñu borom da koy bind mu ne ko buñ ko jéggaloo mu ne ko mu jéggal la yonent bi ne ko ci gàttal mooy fii yéen a ngi jëf safaan di jéggalu yàlla suñu borom da leen di jéggal kon nit ki la mu war a bàyyi kam war a bàyyi xel nag mooy digganteem ak borom digganteem ak mbindeef yi mooy di moo xam ay salaatu ala nabi yu muy def la moo xam ay ixlaas yu muy jàng la moo xam xasida gumbot jagleel ko nit ñi nga xam te ni day di yoral ak moo xam mu yëg ko moo xam yëgu ko ngir ëllëg bu fi jógee loolu mën a fatt bunt boobu loolu day war a perte waaw mi ngi noonu day war a perte loolu sëñ bi wax na ci jëwër ni nit dana indi yomal xiyaam akbar ak jaamu yàlla gu bëri ak moo xam ci mboolem xibaar ak koor gu bëreeg lépp fanaane julleeg yépp waaye tooñoon na kii jëwoon na kii rayoon na lii suñu borom di jël tiyaaba jooju di ko jox ka nga xam moom la tooñoon ba mu jeexal suñu borom boole ko ay malaaka ñu yóbbu ko sawar wax mooy aji perte kon ba ci sax yéefar yi nga xam dañ leen di saaga ndey sax di leen wax safaan nit ñi dañoo yaakaar loolu amul danger waaye loolu am na danger gu ci nekk danger ga ci nekk mooy suñu borom day jël seeni bon di la ko sotti yow jullit bi waaw day lakk sa jëf ju baax yooyu yëpp nag dañ ko war a bàyyi xel ak yooyu di ko jamono ju ne di wut ay ñaan ndax nit ki mën ngay dund di tooñ te doo ko yëg di ko jagleel ñooñu ngir bu ëllëgee suñu borom jox leen ko kon sant nañu baax ci jotaay bi di ci dool it ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Amérique nga xam te ni fi mu ne nii dëkk bi jaxasoo na lool ñu dalal suñu xel gën a wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh suñu borom daa bëgg koo xam ni day wakkilu ci moom di ko bàyyi xel dalal suñu xel xam ne jaam bi li suñu borom namm si moom kase mooy am waaye lu keneen namm te yàlla namm ko loolu du am pexem yàlla moo gën paxam ni ndaxam fa yàlla lay pexee ak yàqkat xaddu fa yooyu nañ ko bàyyi xel gën a jàppaat ci Sëñ Tuubaa jàpp Sëñ Tuubaa nag mooy jàpp ci xasida yi comme ni ko Sëñ Muntaxaa waxee te Sëñ Muntaxaa dañuy jaroon na ko kay dem jàngi ba ni ar ñëw jëbal sa lépp xasida yi ndax xam na ni murid bi jàng xasida ak murid bul jàng xasida ñaari murid yooyu bokkuñu sëñ Sidi Muxtaar daan ni murid bu dul jàng xasida kat moo garab buñ cor keppayam garab buñ cor na day mel ni dara dafa nekkul bokkuñ kon yooyu nañ ci bàyyi xel di góorgóorlu ci xasida yi waaw lu mel ni xasida fa buxitala si kafara ñu siy góorgóorlu xam ni fooy jàng moom mbindeef du la mën a lor
lu jógewul fa suñu borom du la mën a lor pexem bu nit di jëlit du la mën a jar te loolu fa boytala ci kafara muy xasida fas naa benn jàlla waangala yooyu yëpp nañ si bàyyi xel di ko bàyyi xel xam ni buñ tënkoo ci sëñ bi li nga xam te ni moom lañ ko indil ñu dalal suñu xel liñ bëgg danañ ko am bu baax a baax ak lu mel ne xasida gi sëñ bi tënke wallaahu yaxsimuka mina naas muy amitu man yaxsimuni mina dara nga xam te ni ba sëñ ba nekkee ci tundug jeewal war a dem ca liggéey ba ngir liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sallama xasida googu la sëñ bi jëloon woy ko nga xam te ne amitu man yaxsimuni mina dara min kulli seytaani wa jinni wa basar nga xam sëñ moom leeroon na ko ni moom dana dem dana delsi ndax mi ngi sant yàlla ndax suñu borom musal na ko njëkk muy dem moom sëriñ bi waaw xasida googu nañ ko bàyyi xel ak lu mel ni inna waliyallahu lazi nazala kitaaba wa yatawalla salihina xasbiyallahu laa ilaaha illa tawakkal war ba azim sëñ bi bokk na ci wér yi nga xamante ni sëñ bi daan na ko jëfandikoo digganteem ak tubaab bi di takk ko woon ak laaya boobu noonu ginnaaw bi ko yonte bi sangee suñu borom sange ko ba mu wóor ni ko moom dana dem dana dikk yooyu yëpp nañ xool fi sëñ bi jaaroon ñu cee tegu loolu dañ ciy xaababal yi ba jëm ci li sëñ bi daan jëfandikoo ci digganteem ak tubaab muy bismillahi rahmaani rahim ñu koy juróom fukk yooyu ba luñ ko mën it loolu ñu koy bàyyi xel ndax ab duwaan silaahul mu'min loolu nañ koy bàyyi xel bu baax ndax dañoo wax ni ki nga xamante ne day sikar basmala muy bismillahi rahmaani rahim suñ borom da ciy bind ay malaayika yooyu di jéggul nit kooku noonu di wax bismillahi rahmaani rahim waaw yooyu nañ ko war a bàyyi xel ndax alxuraan yëpp dañoo wax ni boo ko jëloon day dellu ci fatiha yëpp boo ko jëloon day dellu ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ngir boo ko jëloon day dellu ci baag yëpp boo ko jëloon day dellu ca tomb ba waaw te boo demee ci fatwa bil karim fi bismillahi rahmaani rahim sëñ bi nee na jëmmi baagoogu rek boo ko bindoon juróom fukki yoon jàng ci bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon def ko sa kuy jaay bu dee kuy jaay bu def ko sa comptoir wala sa wallet sëñ bi nee na sa alal jooj du yàqu mukk te du dellu ginnaaw kanam di la jëm loolu boo demee fatwa bil karim fi bismillahi rahmaani rahim sëñ bi wax na ko kon nañ xam ni sëñ Tuubaa fàggul nañu lépp lu am njariñ tey jariñ ab jullit Sëñ Tuubaa loo doon liggéeyam ngir bëgg mbindee fi texe dund gu teey si àdduna dañ delloowaat suñu xel nammaat suñuy pas-pas bu baax ndax bokk na ci li muy sant yàlla askuruhu waxaadari abdala kama kafaane xarba wal jidaala ku ne xam na ni murid yi duñ fi nekk di bijoo di merte wala di xeex di xuloo foo leen gis dañuy ree dañuy am mbégte bu ñu xam ne dangaa bëgg sëñ bi rek ñoom def nañ la sa bopp booy dund sëñ bi rek def nañ sa bopp loolu lépp liggéey la boo xam ni Sëñ Tuubaa da koo liggéey kon nañ dalaat suñuy xel nekk si lañu war a nekk delloo suñu borom waaw loolu bu ñu ko defee liñ bëgg danañ ko am si àdduna danañ ko am si àllaaxira te naar yi ban jaaxlee ci Sëñ Tuubaa lañ ñëw sëñ bi dugg ci nee bi génn xasida ak wakaana xëy na la siramu mi na jox leen ko ban demee la seen aajo fajo yooyu nañ koy bàyyi te ñun ñoo am sëñ waaw te ñun ñoo am sëñ bi boo xam lu ñuy tiit lu ñuy ragal lu ñuy jàq te am murid situation bu mu mën a nekk rek sëñ indil na ko solution am na solution moo xam mu bañ koo xam kon nan dalal xel yi bu baax bu dee wërsëg sëñ bi ñaan na ko sa fadlan li shiwaaya naara wa xuttali dirhama wa dinaara bu dee ak defar wa bi kisaabati rabbi kullu mutaali la waji rabbi bil kalam bi ishaar it mu di jërë bi naara kon foofu rek lañ fay taxaw di ñaan jotaay bi suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ñu am ci ay tawféex am ci ay taysiir suñu borom defal ñu xéewali biir ak xéewali biti ñu amee ci it ak kawe njortu yow it balaa déwén suñu borom defal ñu sa baax wakun li dara wakun maay wakun lii shaara bikun wa jaal bi jaa xayaat yi shaafiya laka bihi ma ujub daafiya waaleykum salaam wa rahmatullah allahumma Cheikh Bassirou Diop macha allah waxtaan bi moom am na solo lool maanaam liñ ci dajale yëpp yooyu dafa maanaam dafa mel ne lu ci nekk rek daa nekk ab thème la moo tax xam naa ne dëkk moom xaw naa xat ak yooyu moom mais xam naa ni ma def ba kii la tey moom danaa koy faral di def bu ko defee ñu mën a yaatal xam-xam bu baax ñu ciy jëriñ bu baax a baax macha allah sant nañ leen bu baax ci yëkkati geeg dëkk bi xataay beeg liggéey bëri beeg téléphone moom daa nekk comme live rek comme live rek appel yi moom da taxaw ndax busy ba pare nga wàcc yitte yooyu yëpp ñëw ngir bëgg ñoo jëriñ jaam ñëpp macha allah ñu ngi la ci sant di leen gërëm bu baax a baax waaye Sëñ Mor comme ni nga xamee moom Kennel Ahmadou TV gis nañ émission yu bëree bëri yu am solo yoo xamante ni def na ko moom chaîne bi rek école la moom chaîne moom booy Kennel Ahmadou TV booy ba ngeen abonné ci bu baax a baax a baax ndax chaîne bi rek école la ci mën a jàng bu baax ci surtout makaarim axlaaq jikko yu rafet jikko yu baax yi jikko yu tedd yi mën ko royee ci Soxna Jaaratullaah mën ko royee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëñ Mor ñu bàyyi nga tàggoo mbokk yi jërëjëf sëñ Cheikh na jërëjëf sëñ Bassirou
di wàccee kàddu bi rek ci li mu wax sànq mooy ñu jàpp ci sëriñ bi. ndax loolu rek mooy. ci biir mooy li ñu war. dëgg la ndax sëñ bi moom lépp lu mat a fàggu rek fàggul nañu ko. moom lépp lu mat a fàggu rek fàggul nañu ko. ndeysaan dëgg la. ndax day wax ci benn ni. bu fekkee du alxuraan ak bëgg a jëriñ mbindeef. lu ma jaral fanaan àdduna benn guddi. Sëñ Tuubaa ne gis ko. gisu ko lawlaa nafaul wara. maa bittu fi dunya laylatan waahida. laylatan mooy benn guddi. kon dafa ñëwoon rek. benn guddi ndeysaan macha allah ba ko jaral fanaan moom jëru gis ko. kon njëriñ ñu moo ko andi woon. kon nag bu ñu yàlla defaree jàmm. suñu borom boole ci aw nitam. ñun murit yi. jullit ñëpp sax waaye ñun murit yi. dañoo am spécialité boo xam ne bokk na kenn. ndax lépp lu ñu sëriñ fàggu lépp. ndax da ngay dégg ca xasida jaaz alhamdulilah lazi jaaz yi ndeysaan. mu naan waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hablahum maanaam aajo yi xawaaij yëpp aajo moom lépp ci la. waaw mooy ñi nga xam ñan nga koy fajalee sama borom. ñi nga xam ne ni sax ci di ma liggéey. sax ci di liggéey. ci di ma liggéey sax ci bu baax. moom xam nga ñun bu ñu ñaan danaa ñun yàlla ñu yàlla may lii. sëñ moom lépp la ñaan. ba fi ne bu ñu amaat ay 40 ans yi kanam lañ soxla. waaw sëñ bi dugalaay na ko ca biir. ñi nga xam ne moo tax kon sax ci di ko liggéey képp moo war doon suñu yitte. képp moo war nekk suñu yitte. ndax lépp fàggul nañu ko. ndax lépp fàggul nañu ko. ndeysaan wallaahi ndax loolu la waykat ba di wax ni. famaa yaxdimu cheikh illa saa ayna wala mu xat ba ndax àdduna nit moom ci gàttal ñaari yitte la am. mooy tax ak àdduna ak alaaxira bu àdduna mooy bépp soxla boo am suñu borom jàppale ko alaaxira mooy ba faat taay bàjjen loolu suñ Tuubaa fàggul nañu ko fàgg bi ci des nag moom mooy benn xikma boo xam ne waxal na ko ma daay na foofu ndax guddi na te ittee jamono yi bëri na mooy liñ fi wax lépp ak liñ fi jàngale yëpp ak li téere yi jàngale yëpp suñ Tuubaa da koo tënk ci benn baat mais nag boo leen téere yi jàngale soo ko xoolee ci benn baat la nekk mooy lu ñuy wax orma sëñ Tuubaa ne téere yi jàng lépp ci orma la nekk sëñ Tuubaa ni orma baatu worma boobu nag dañ koo jël def ko ñetti xaaj worma bi njëkk mooy worma sa digg ak sa borom worma ñaari mooy worma sa digg ak mbindeef yi wormam ñetteel mooy worma sa digg ak yow sa jëmmi bopp sëñ Tuubaa nag di la yàlla ñetti worma ya ni worma sa digg ak sa borom mooy suñu borom lu mu digle lépp lu mu digle nga def ko lu mu tere nga bàyyi ko lu mu dogal ci yow mu neex la sëñ Tuubaa nee na boo sàlloo ñett yi xamal ni wàccu nga ak sa borom mooy war ma sa digg ak sa borom war ma ñaari nag mooy war ma sa digg ak mbindeef yi mooy nee na bul tooñ kenn ku la tooñ nga baal ko loo am bokk koog ñoom comme ni nga ko waxee sànq boo ko defee day xamal ni yow moom wàccoo nga ak mbindeef wallaahi war moom ñetteel nag mooy war ma sa digg sa jëmmi bopp mais lépp looy bañ ku la ko nettali boo wéetee. bu ko def ak boo wéetu ko bu ko def. ci wallaahi kon lii rek moom darsu. waaw siècle la ab siècle la waaw wallaahi. benn baat waaw bu ko ñëpp defee rek àdduna bi daal di kon ñu wàccee ko kàddu gi ndax guddi na. ndeysaan. yitte jamono yi bëri na di la ziyaare baax a baax jërëjëf macha allah jaajëfal baax sëñ Bachirou. macha allah kàddu yu set yi am solo yi. jërëjëf ci macha allah waxtaan mi nga xam ne doon na ko leeral déggee mooy. xam nga année nit ku ne sa bisub juddu saa bu dikkee. waaw dañ lay jox ay cadeau. waaw Sëñ Tuubaa dafa jox. ñu di ay cadeau. ay cadeau waaw ndeysaan. muy ay ndab yu bëri. te wuute lii yaasa lii maaf lii sub kànja yi dama daal. ndeysaan. ndax. waaw boo bëggee wér mu la demal man la bu sifaay. ndeysaan. xam nga boo bëggee jàmm la demal ci man la bul xaafiya. boo bëggee ndimbal mu la demal ci wakkaar xaqat. boo bëggee leeru àdduna àllaaxira mu la demal ci nooru daara bi. noonu nga koy topp di ko topp. kon nañ gën a dalal suñu xel. gën a nekkaat si ndigalam. mooy ay tere. waaw waaleykum salaam. kon sëñ bi ñu wàccee foofu kàddu gi rek. waxtaan bi bu ñu ko toppee moom fi la ñu fanaan. macha allah kon ñu ngi ziar jaajëfal ñëpp. di sant suñ cameraman bi ñu ngi koy sant. ak ñi doon teewlu yëpp. ñu ngi jégalu daal ci mboolem rëkk-rëkk yeeg yëpp rek. lu fi dëng daal nañ xam ni. ay dongo yu doon nab nabi la rek. lu baax bëgg lu baax loolu dong la. waaye du jaay xam-xam ëpp ñu kenn xam-xam gën ñoo xam kenn. ñu bëgg lu baax la di ci nab nabi. lu ci jub ñu xam ne suñu borom du dëgg nga xam suñu jëm yi xeeb yi. macha allah jërëjëf alhamdulilah. allahumma amiin jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Bassirou ak Serigne Mor Sall macha allah kàddu yi am na solo lool macha allah jàng nañ bu baax a baax te maanaam émission bi moom maanaam dafa doy sëkk rek daanaka suñu màggal Porokhane xam naa ne xaw nañoo sori lool waaye bu ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen la yàlla dimbalee ngeen teew ca bis ba foofay ca dëkk bu sell ba Porokhane ngeen bañ ñoo fàtte ngeen fasaale ñu baax a baax nekk ñun niñ koy màggalee fii waaye yéen ñi teew ca dëkk ba moom
tawfeex ngeen am loolu moom seenu jagle la macha allah. ñu ngi sant bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan di sant tamit suñu caméra woomeen yi daanaka ay caméra woomeen rek dañ fa am tey soxna Muslimatu ak soxna Muminatu Thiam ñoom ñoo jàpp ci li nga xamante moo di technique bi ak soxna su gaawaan macha allah ñu ngi leen di sant bu baax di sant mboolem téléspectateurs yi Touba New York TV ak li nga xamante ni moo di Kennal Ahmadou TV comme ni ngeen ko gisee ni ñu ko defee woon ci Sëñ Fallu ci jamonoy Kazu Rajab bi noonu lañu ko defee tey ci soxna Jaariyatullah te mën nañ ci ñëwaat baax a baax ci biir programme gi ndax soxna Jaariyatullah moom ni ngeen ko xamee rek du jeex kenn ci ñoom boo ko jëlee daanaka université la jaamia bu mag la boo xamante ni dafa doy sëkk nga référence wu ci topp ci maanaam tànk ak tànk maanaam mbagg ak mbagg mu doon sa course de vie course de lépp ba ñu réussir sa àdduna mucc sa àllaaxira kon dañuy wàcc foofu kàddu yi rek ba beneen yoon ñu indil leen suñ beneen jàmbaar incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.